ok balaa ñoo commencé bëggoon naa leen leeral ni ko vidéo bi dafa xaw a spécial ndaxte dama dajale histoire yi gën a neex si weer yi passé ma boole lépp si vidéo bi bu fekkee am na histoire yi nga jot a fàtte c'est le moment pour ngeen seetaanaat ko kon boog benn affaire laan di wax bu fekkee da ngeen tiit bu leen seetaan vidéo bi. gars yi pour première histoire bi abonné bu ko dund nag nee na bëggul ñu wax turam day nag il faut ñu ut benn tur kon ko jigéen la yéen ñëpp xam ngeen ban tur laay jël Fatou ndaxte ñoom dañu am benn lien ak gars yi quoi. maa ngi am 16 ans maa ngi dëkk Kër Ndiaye Lo histoire bi mu ngi xewee bi may def 4e te ren maa ngi war a def 3e. dama doon jooju noonu dama doon génn ak benn waaye boole xamante ni jigéen école bi yëpp moom lañ doon wër affaire bi nag daf ma xawoon jaaxal ndaxte waa ji nee na man la bëgg. gars yi maa leen di gis si commentaire yi ngir yàlla nànk rek xam naa li ngeen di wax da ngeen di ne non 16 ans loolu mën a génn ak góor ay peut-être yi ay 4e gars yi nànk rek calm down. bien vrai que man bu ma doon def 4e talu ma woon saa loolu xaw ma woon saa luy jigéen maa ngi woon si terrain yi di football mais bon jamono mooy dox. comme ni mu ko waxee affaire dafa xawoon bizarre si man xale bu góor bu mel nii na la mun a intéressé woo si man demoon na sax ba sama xarit yi ñu commencé di fiir ñi naan ma kii ni bëgg la dala bëgg foowee mais malgré tout foogoon naa ne daf ma bëgg ba benn samedi mu invité ma seen kër. kon ko man aw ma woon habitude di dem seeti góor ci laa ko laajee est-ce que mën naa ànd ak sama benn xarit moom nag affaire bi gêné woon ci la ma ne waaw bi ma waxee loolu ci laa laajee sama benn xarit bu tudd Nogay mu gunge ma foofu ci la nangoo après loolu ñu dem fa waaye bu ñu àggee seen biir kër yaayam lañ fa fekk yaay ji dafa rafetoon trop macha allah waaye bu ñu gisee dañoo nuyu rek ñàngal jàll dem dugg ci biir man nag affaire bi jaaxal ma xoolante ak sama xarit waaye waxuñu dara ñu toog ci biir salle bi ba sa yàgg rek ci lañ déggee yaay ji di wax ak sama copain bi wante comprendre ma lu ñu doon wax ndaxte dañoo doon làkk lébu ci laa xoolee sama xarit bi ma ne kii kañ la commencé di làkk sama xarit bi tamit jaaxle loolu ndaxte yàgg nañ ko xam mais mosuma wax dara lu jëm si loolu te sama xarit bi tamit daa mel ni yëgu ko ci la ñuy réewee rek ñu continuer di waxtaan man ak moom après loolu ñu toog fa lu yàgg wante ba tey gisuñu sama copain bi ci laa ne sama xarit bi Nogay nañuy dem parce que Amadou dañoo yeb mu ànd ñu fi toogloo ñu fi ba heure am neex te génnul noonu la ñuy jógee waaye bu ñu demee ba waaj a génn kër gi rek ci lañ gisee Amadou ak yaayam taxaw waaye lu ñu gis affaire bi jaaxal ñu lool ndaxte dañoo gis yaay Amadou di waxtaan nit ku ndaw trop te sew wante lu gën a bizarre mooy lu muy wax yëpp Amadou ak yaayam ñoo ngi sukk mel ni ku koy jébalu man ak sama xarit Nogay bu ñu gisee loolu jéemuñu sax comprendre loolu la ñu génnee kër gi di daw yi metti wante nu ñu doon dawee noonu rek ci lañu déggee baatu nit ku ndaw kii mu ne yéen yàkkamtiwu ma leen dinaa leen jàpp man ak Nogay tourné wuñu sax noonu ñuy continuer di daw. bi ma eggee suñu kër fekkante ne sama xarit Nogay ñibbi na ci la message yi Amadou ma ne ko yow lu ma gis lan la ci la ma tontee mu ne ñëwal gaaw il faut nga ñëwaat yow kese c'est urgent ma ne ko non ñëwuma rek ci la commencé di mer mu commencé di ma saaga mu énervé wu man c'est la première fois ma gisee noonu Amadou musuma saaga comme si benn nit laa nekk di waxal noonu laa ko bàyyee noonu bañ a tontu message am ba si yàgg rek mu woo ma waaye bu mu ko jëlee mu changé complètement Amadou bi ma xamoon ñëwaat na ci la ma commencé di ma neexal mu ne naa ñëwaat ma ne ko non ñëwaatuma rek ci la commencé waat di énervé wu mu may saaga après bu ma commencé saaga waat rek ci laa ko bloqué ma dem tëddi jour boobu noonu ma commencé di gént yi bizarre comme si ay nit di ma dàq ji. noonu laa yeewoo xaaju guddi ma ñàkk tooy xeeb ma commencé di yuux après loolu ma tëddaat nelaw waaye bu ma tëddaatee ma commencé di gént yi gën a bizarre ndaxte dama doon gis Amadou mu feeñu ma mu ne il faut nga ñëwaat dañoo war a jur suñu héritier. même phrase boobu noonu la doon répété si gént bi il faut nga ñëwaat dañoo war a jur suñu héritier il faut nga ñëwaat dañoo war a jur doom même phrase boobu noonu. loolu laa yeewoo ma commencé di yuuxu yu fort sam papa ci la ñëwee kon ko moom imaam la loolu la ma ñaanalee ba ma calmé waat. nee na gars yi Fatou nee na depuis jour boobu doon la gën a tegaat bët Amadou. nee na waa ji comme si dafa disparaître bu ko laajee ñu mu xamoon ñun day ne Amadou daa mel ni bàyyi na jàng gën nañ ko gis. te en plus Fatou nee na moom xalaatul sax dem kër ñoom Amadou pour xool ci la ne. Fatou nee na comme que moom daa bloqué woon numéro Amadou mu débloqué ko waaye gisul benn photo profil comme si waa ji da ko bloqué moom tamit. bref comme si Amadou dafa disparaître wante Fatou nee na depuis jour boobu noonu buy tëdd guddi te leemul ñaanul deful dara Amadou da koy feeñ si géntam bi. nee na gars yi première histoire bi nii la jeexee mais bon ay question rek lañ si jëlee première question bi man pour man mooy Amadou boobu noonu fan la jaar anamu ndaxte nit bu jékki saa see nii c'est pas impossible mais loolu dafa jafe. mon deuxième question bi mooy paa bu ndaw boobu noonu bu ñu fekkoon si kër googu kan la ba gars yi di ko jébalu di ko sujjootat ba loolu laa comprendre tamit genre waa jooju noonu papa Amadou seen sëriñ la wala lan la te en plus lu tax ñoom Fatou buy doon daw mu leen di menacer te lu tax Amadou andi fa Fatou muy feeñ si géntam non en fait
histoire bi ay question rek laa si jëlee quoi. léegi nag gars yi bu fekkee ne am ngeen si ay réponses bind leen ko si commentaire yi ndaxte dinaa yàgg poser ay questions yu dul jeex dañuy dem si deuxième histoire bi. gars yi ñu ñëw si deuxième histoire bi di ngeen gis ni histoire bu gàtt la nii la toll. pour nit yoo la xamante ni lépp lu ñu munti def seen aduna livraison la comme sama genre yi. nga war a jël benn affaire si boobu koñ bi non allo dañ ma ko livrer tey lay mujj boo leen paree déglu histoire bi. ku dund histoire bi nag mu ngi tudd Binta 27 ans la am mu ngi dëkk fii nii si Dakar moom ak jëkkëram ci benn appartement. moom nag nee na moom ak jëkkëram yëpp dañuy liggéey wante jour boobu noonu moom moo njëkk a ñëwaat te jëkkër ji dafa xawoon guddee. moom nee na bés boobu moo ngi tombé samedi ay boor 21h 22h fekkante ni moo ngi taw bu fort moment yooyu noonu mu tayal a toogu. Binta ci la décidé mu commandé lekk ci la duggee si benn application bu mu utiliser tout le temps. neen bu mu fa accès fekkente ni plat yi nekk si menu bi bëri wuñu muy hésité si diggante suppu kànja ak yaas. déglu leen ma bu baax Binta bu mu doon hésité si diggante suppu kànja ak yaas suppu kànja bi la jël genre suppu kànja la jël kànja bu ñuy def supp genre man nit lan la mën a lekkee loolu sax. bref Binta commandé na suppu kànjam ci biir application bi ki ne ko livreur baa ngi ñëw d'ici 30 minutes Binta loolu la jógee mu daw mu ne xaar mu jéem xëppoo balaa livreur bi di agsi. 22h40 jot na Binta pare na xëppoo def na lu muy def yëpp ba heure yi livreur bi agsiwul tardé nag doole ba si yàgg rek ci la dégg ñu fëgg buntu bi. du comme genre fëgg yu ndaw de mais ñetti coups yu sec yoo la xamante ni comme si waa ji nekk si buntu bi da ko mere. Binta moment yooyu noonu tiitaange jàpp na ko ci la jugee taw dem xool si buntu bi bu mu tijjee ci la fekkee livreur bi wante waa ji dafa xaw a doy waar loolu ndaxte waa ji nekk na nit bu njool am jëmb sol yëre taw bu ñuul kukk xëcc laafa bi ba kanam bi Binta nee na mënu ko gis. nee na moment yéen exactement la ko waa ji taalale benn mbuus bu njuul Binta bu mu ko xoolee ci la ne peut-être lii livraison bi la noonu la ko jëlee waa ji taxawaat Binta nee na bu ma yooyu noonu la tourné dem jël xaalis bi ñëwaat tàllal ko waa ji wante waa ji bizarrement mu yëngal bopp bi comme si kuy wax ni bëggul xaalis bi soxla woo ko. Binta moment yooyu noonu mu jaaxle loolu waa ji ci la avancé rek dugg si appartement bi Binta nee na affaire bi da ko choqué tellement que moment yooyu noonu mënul sa wax ci la avancé pour xëcc waa ji wante waa ji bu mu tourné waatee ba seen bëti daje Binta nee na ci la gisee ni waaye petit dañoo weex tàll amul dara lu si ñuul ne moment yooyu noonu ci la arrière mu commencé bëgg yu wante waa ji continué dem toog si fauteuil salle bi Binta ne moment yooyu noonu kii tànk jàpp na ko wante mu continué topp waa ji ba mu àggee waa ji mu ngi sëgg rek. mais taxaw leen Binta am na fi te waajoo xamul dugg sa appartement de deux ngeen ne gis nga ni bët yi dañoo weex tàll nga koy toog. mais lu tax man abonné am fit rek ñoo fi di. bu fekkoon man la daw naa bu yàgg ba abal ko appartement bi bàyyi ko foofu noonu. Binta neen bu mu toppee waa ji fekkante ni mu ngi toog si biir salle bi waa ji mu ngi sëgg rek Binta ci la ko laalee waa ji sëggi mu ne ko tijji mbuus bi Binta moment yooyu noonu affaire xaw ko jaaxal te mbuus bi normalement commande moo si war a nekk Binta mu def waa ji lu mu ko sant wante neen moment yooyu noonu comme si waa ji da ko contrôlé lépp lu mu wax da koy def ndaxte yaram bi sax comme si moom mooy demal boppam. Binta nee na bu mu tijjee mbuus bi ci la fa fekkee ay pétaaw yu bëri. nee na bu mu gisee loolu lekk ci la sàndee mbuus bi mu commencé di yuux affaire bi tiital ko nee na bu mu nekkoon di yuux noonu yëpp waa ji bougé wul. nee na ci la waajalee ngir génn appartement bi pour daw wante moment yooyu na exactement waa ji ci la simmee laafa bi. Binta nee na ci la dooree gis kanam waa ji wante ci la gisee ni kii nii kanam bi du kanamu nit. te nee na dafa doon reetaan bu mu xoolee gémmiñ bi bëñ yi bëri loolu Binta. nee na moment yooyu noonu jéem saa comprendre noonu la jubale si côté salle de bain bi mu daw dem dugg fa. mais bu fa àggee bu tey loke bi xëcc buntu bi ñëw si moom parce que séeréer bi baaxul Binta mais noonu la fa taxawee lu ëpp 5 minutes déggul benn bruit comme si waa ji nekkatu fa. Binta nee na moment yooyu noonu tiitoon na loolu wante bu takk fitam mu yëndu gisatul dara muus bi rek moo fa nekk. Binta nee noonu la génnee. mu daw génn appartement bi nen loolu doon yuux mu daw si benn appartement xaritam mu fëgg pour mu tijji ko xarit bi loolu la ko dugalee ci biir Binta expliqué ko lépp kooku noonu ak waa famille ñoom ñëpp ñu jaaxle ci la ñu génnee dem si appartement Binta wante bizarrement fekk ñu fa dara même mbuus pétaaw Binta bu mu romboon dara nekkatu fa. dëkkandoom bu ñu vérifié génnaat ci lañ ñëwaatee si Binta ñu ne saa yi est-ce que tiitoo te sa appartement dara newu fa Binta. nee na affaire bi gën ko jaaxal ci la fa desee ba ci këram ñëw ci la ko jëlee mu yóbbu ko kër papam pour mu fanaat fa. Binta neen depuis jour boobu noonu ba heure yi tegaatu fa tànkam. nee na même bu ñu doon jël bagaay sax feefee wu ko Binta nee na jour boobu noonu la fa gëj a dem wante affaire boobu noonu topp na ko. desee jëlee traumatisme yu metti mënatul wét moom kese te à chaque fois day jàpp ni
waa ji mun na ñëwaat. neen jour yu toog affaire bu mu ko dalee mënatul woon nelaw dafa mujjee dem hôpital ñu jox ay somnifère pour mu commencer mun nelaw normalement. Binta neen histoire bii nii da ko jàpp ba heure yi xamutul sax lu mu war def. te Binta neen affaire bu ko gën a bett mooy entourage am ñu bëri jàpp nañ ni affaire bu mu gisoon nit simple la peut-être benn sàcc la woon wala benn nit bu ko jéemoon tiital wante jàpp ni benn yoon affaire boobu noonu ci nelaw wala leneen. Binta nee na moom xam nañ lu mu gis forcément affaire boobu noonu du nit. ok gars yi histoire Binta di la jeexee wante pour wax leen dëgg question yu dul jeex laa si jëlee mais yéen benn question rek laa leen di laaj jàpp ngeen ni Binta lu mu gis nit la wala du nit peut-être dafa tiit wala jàpp ngeen ni vraiment benn jinne moo ko fekk si woon comme Binta nu mu ko xalaatee. biir lee sa xalaat ci commentaire yi ñu dem si deuxième histoire bi nag abonné buñ ko raconté mu ngi tudd Aliou moom nee na Ziguinchor la dëkk. en fait yéen Ziguinchor c'est xaara fii yor naa fi yenn histoire yooyu xamante ni raconté gu ma ko mais à chaque fois Ziguinchor. benn jour nag xaw ma kañ dinaa def benn vidéo boo la xamante ni Ziguinchor lay dem di def enquête ndaxte foofu noonu lu fay xew dafa extraordinaire. Aliou nee na démb si guddi dama nekkoon ak samay xarit pour ñu profiter balaa koor gi di commencer. sama ñaari xarit yi kenn ki mu ngi tudd Saliou keneen ki Toumani dañoo toogoon suñu buntu kër ba ay boor 2 heures du matin suñu mag dëkk yi dañoo daan tere ñuy toog si biti ba heure yooyu noonu. waaye man musuma gëm affaire yooyu ci lañ fa toogee di waxtaan ba si yàgg rek am na benn picc bu weex tàll bu ñu romb wante picc bi dafa doon yuuxu yu fort affaire bi nag jaaxal ñu ci la ñu noppee di xool picc bi. après loolu picc bi ci la rombee bàyyituñ ko sa xel ñu continuer suñu waxtaan ba si yàgg rek ñu déggaat même yuuxu yi ñu siggi même picc baa ñëwaat. ñun nag bu ñu gisee loolu ñu commencé di jaaxle ndaxte picc bi bii mooy 2 fois muy ñëw te heure yooyu noonu normalement ay picc waruñ fa traîner ndaxte comme ni ma leen ko waxee ay xaaju guddi la picc bi ci la taxawee ci benn garab caaxaaloog ñun man ak sama xarit yi bu ñu gisee loolu tiitaan ci lañ jàppee ndaxte picc bi moo ñu fixé di ñu xool moment yooyu noonu exactement rek picc bi comme si am na lu mu wax waaye ñun ñëpp ñu jaaxle ñu commencé di xoolante ñu ne picc bi am na lu mu wax dañu ne li est-ce que du perroquet wante ñun yàgg nañ gis perroquet mënul nekk loolu ci lañ xoolee picc bi ñu commencé di ko fixé picc bi duróowul ak benn picc bu ñu xam picc bi ci la répété waatee lu ñu dégguloon noonu la ñu ne bàyyi leen di fi toog guddi bu ñu déggee loolu tiitaange ci la ñuy jàppee ñun ñett ñëpp ci lañ commencé di yuuxu ñu daw dugg suñu biir kër yi waaye man bu ma tegee quelque part rek ci laa déggee ay xàkkataay yu fort noonu laa xamee ni picc bi la wante tourné mu benn yoon ci lañ duggee rek tëj porte bi guddi soos noonu kenn si ñun nelawul te man sama yaram bi dafa doon tàng jër bu ñu yeewoo waxuñu ko kenn kon que man dama yàgg suivre sa chaîne bi loolu tax ma ne xaar ma partager histoire bi ak yow wante franchement mosuma woon foog ni benn jour dinaa ñëw di la nettali ay histoire yu mel nii. ok gars yi histoire bi nii la jeexee mais yéen lan mooy seen jàngat affaire bu ñu gis picc boobu noonu perroquet la wala dañoo tiit wala lan man daal jàpp naa ni lu ñuy gis moom c'est réel. lu ñuy gis si guddi soos noonu du picc normal mais yéen bu ngeen jox seen xalaat ci commentaire yi. dina gars yi xalaat leen yéen kese yéen dëkk ci bi appartement à chaque fois da ngeen di yeewu dem liggéey wante boo leen ñëwaatee da ngeen di gis ni seen bagage yi di commencer bouger comme par exemple. seen chargeur te branché wu tegu feenee te xam ngeen ni à chaque fois seen chargeur da ngeen koy branché wala par exemple ngeen ñëw fekkente ni fenêtre yi tijjeeku te da ngeen ko tëjoon wala par exemple tamit ngeen fekk ni seen lal mu ngi jaxasoo te xam ngeen ni à chaque fois boo la yeewoo da ngeen koy lal ba mu rafet loo leen di réagir loolu nag moo dal histoire bu mën a ñëw raconté nii. gars yi abonné bu ñu raconté histoire bi mu ngi tudd Fatou du ma wax. xam ngeen chaîne bi histoire chaîne bi ak Fatou yi xam ngeen kon du ñu wax ñu noppi rek moom nag muy am 26 ans Dakar la dëkk wante histoire bi Thiès la xewee ndaxte foofu lañ ko affecté Thiès waaye am ngeen gan moom nag mu ñu expliqué que liggéeyam moo tax mu jël benn studio boo la xamante ni dëkk na fa ëpp 3 mois ci benn koñ bu calme. nee na dëkkandoo mi amuñu benn problème presque xamul leen sax ndaxte ay xaaju guddi lay wàcc te foofu noonu am na benn sécurité bu doy ndaxte chaque kër am na minimum benn gardien te kër bu mu nekk forcément am na ko. kon nu ma la ko expliqué nee na liggéeyam moo tax à chaque fois guddi lay wàcc mais jour boobu noonu bu mu ñëwaatee mu simmeeku def lu muy def yëpp dem si lavabo bi waaye nee na bu fa accès ci la remarqué benn affaire bu bizarre borosam bi côté gauche la féetee te à chaque fois moom côté droite bi la koy rangé foofu lay teg mooy affaire yu mu soxla yëpp beneen côté bi dafa def dara ndeti moom dafa jàpp da koy gêner te bizarrement jour boobu noonu dafa déplacé wu moom neen peut-être dafa fàtte woon rek jàppewu ko dara ci la génnee mu dem yoonam mu fàtte nee na lendemain bi tamit mu wàccaat même heure bu mu ñëwaatee bii ba gel douche bi moo tijjeeku te mu xam na ni du ko mus a bàyyee noonu te en plus bu mu demee si armoire am bu fekk yére yi xaw a jaxasoo
te moom nee na nekk nit boo la xamante ni réew mi à chaque fois da koy leb parce que nee na loolu supporté wu ko. Fatou détails yu ndaw yu ne commencé na di ko tiital jàpp na ni peut-être am na nit bu nekk ci biir appartement bi wala à chaque fois bu génnee am na kuy dugg. ne lendemain bu mu demee liggéey ci la ci waxtaanee xaritam yi ñooñu nag ci lañ dalale xelam ñu ne ah yow da nga sonn rek. naa gis heure yi nga fi jógee loolu kese la bul inquiété wu moom nag Fatou depuis jour boobu noonu ci la ne ah peut-être loolu kese la. wante nen loolu yëpp terewul ni détails yu ndaw yi ba heure yi ñu ngi continuer appartement à chaque fois bu duggee day gis am na lu changé. Fatou ci la décidé def benn affaire boo la xamante ni borom xel rek moo ko mën xalaat dafa jël benn scotch mu taf ko ci buntu armoire bi ba boo la xamante ni nit bu ko tijjee scotch bi dina deñ. Fatou bu mu defee loolu ci la jëlee bagage am yi mu dem liggéeyi. nee na xamul la wante jour boobu noonu dafa fàtte woon vérifier armoire am ba lendemain bi mu yeew ndekki ba pare rek affaire bi ñëwaat ci xelam. Fatou ne noonu la jigee mu dem vérifier armoire bi neen bu mu fa egsee mu gis scotch bi deñ porte bi dañ ko andiwaat. Fatou bu mu gisee col bi deñ na tiitaange ci la ko jàppee noonu la dawee mu génn appartement bi ndaxte xam na ni peut-être am na ko fa nekk directement mu dem seeti borom kër gi. ci la ko expliqué lépp waaye yi ne ko c'est impossible à part yow nga joxe sa caabi wante man moom caabi yow kese yaa ko yor. Fatou neen bu mu déggee loolu tiitaange gën na ko jàpp ndaxte loolu mooy firnde ni waaye yuy dugg ci appartement bi soit dafa am caabi wala peut-être du nit. Fatou automatiquement ci la woowe ñetti xaritam yu mu liggéeyandool si saa si ñoom ñu ñëw. Fatou neen ci lañ duggee ci biir ñu commencé di vérifier est-ce que waa jooju noonu ba heure yi ñoo ngi fa. nee na vérifié woon nañu fépp amul fu ñu xool wante kenn new fa. Fatou nee na moom xaritam yi ci lañ toogee foofu noonu xaritam yi ci la ko ne est-ce que yow li ngay wax ni wóor na la. Fatou nee na à 100% forcément am na ku fi nekk. Fatou neen moment yooyu noonu ci la kenn si xaritam yi xoole ci kaw mu ne mais lii ay faux plafond la. Fatou ne ko waaw mu ne peut-être am na espace ci biir. Fatou moment yooyu noonu rek ci la ne waaw forcément waa ji foofu rek la mën a jaar ndaxte faux plafond yi nit mën na fa aw. neen ci saa si moom xaritam ñu commencé di vérifier ñu jël benn bant di commencé di dóor pour xool te affaire dina jub noonu dañuy continuer ba dugg si salle de bain yi kenn si xaritam yi bu ñu dóoree rek côté yooyu noonu tijjeeku moment yooyu noonu ñoom ñëpp xam nañ ni forcément waa ji noonu fa la aw wante question mooy waa ji est-ce que moo ngi fa wala dafa génn. Fatou ne moom xaritam yëpp ku nekk armé wu mais lu mënoon gaañ lu nekk si appartement yëpp jël nañ ko. ci la kenn si ñoom tegee siis yéeg pour dem xool yi ñoom ñëpp ñu nekk suuf te seen arme yi waa ji bu mu yéegee ba wàccaat ci la àndaale benn téléphone. moment yooyu noonu ñoom ñëpp jaaxle téléphone lu mu fay wër te en plus portable bu bees taak la ci lañ ko jëlee tijji ko heureusement amul code. Fatou neen ci lañ commencé di xool rek ba dugg ci galerie bi ci la gisee ay photo yu bëri fekkente ni mu ngi tëgg nelaw neen am nañ des fois sax presque soluloon dara. Fatou ci la commencé di jooy yu metti xaritam yi ñoom ñëpp commencé di ko consoler xaritam yëpp def nañ lépp pour mu nopp wante dara ci la ñu woowee police automatiquement police bi ñëw wante buñ fa àggee presque defuñu fa dara ndaxte waa ji nekkatu fa te portable yi yàggal. kenn si police bi ci la ko waxee clairement enquête bi du joxe dara bu saa sonn sa bopp lu ma lay conseillé mooy nga déménager. Fatou moment yooyu noonu mënatul saa noppi mu ngi jooy rek policiers yi nag fekkente ni ñu ngi commencé di wër kër gi ba benn moment rek ci la kenn si ñoom ñëw woo Fatou bu ma xaritam yëpp ñu génn. policier bi ci la ñu yóbbee ba si buntu kër gi ci compteur électrique bi buñ ko tijjee ci lañ fa fekkee caabi buntu bi caabi appartement Fatou ci biir compteur électrique bi la nekkoon. policier bi buñ ko essayé ñu gis ni day tijji appartement bi moment yooyu noonu policier bi ci la ko ne ku def lii xam na la ndaxte caabi si yow rek la nekkoon. Fatou ci la ko ne loolu c'est impossible ndaxte caabi si pochetam la koy dugal. policier bi ci la ko ne ah kon mënoon nañ la dara te en plus waa ji mënoon nañ ko sa piéger wante gis na fi oto bi xamal ni du fi mos a ñëwaat. Fatou ne bu mu déggee loolu yëpp xalaatul leneen à part génn kër yi. nee na jour boobu noonu sax fanaanu fa une semaine après ci la déménager mu génn définitivement appartement bi. comme policier bi ni mu ko waxee woon enquête bi joxewul dara Fatou depuis jour boobu noonu la dem dëkkee si benn kër xaritam te depuis jour boobu noonu ba heure yi xamul kan moo doon dugg ci bi appartement am. gars ñu ngi si fin histoire Fatou bi wante question bu may laaj sama boobu mooy waa ji ko doon filmer lan la doon doyee photo mi genre man loolu moo ma gën a tiital waa ji soit da ko doon jéem a chantage wala lan la si doon jéem a jublu lan la si jublu woon man loolu mooy sama question heure yi maa ngi dër sax
parce que affaire dama tiital wante alhamdulilah Fatou Ndéné ba heure yi nii déggatul dara moom lu mu doon gën a ragal mooy mu jéeg saay rek gis ay photos si internet bi ne loolu la gënoon ragal wante ba heure yi histoire war na mag 2 ans 3 ans déggu si dara en tout cas lu ma leen di wax mooy balaa ngeen nelaw xool bu baax seen nekk ndaxte lu dal Fatou mën na leen dal. hey gars yi pour première histoire bi foog naa ne moo nekk si titre vidéo bi abonné bu ñu ko raconté nag moo ngi tudd El Hadj moom nag nee na histoire bi da ko raconté pour uniquement sensibiliser maanaam yeete parce que moom nee na balaa histoire bi di ko dal gëmuloon lu maam di ko doon wax bàyyi di fóot guddi. ok gars yi pour première histoire bi nag foog naa ne di ngeen kontaan lool ndaxte amul benn affaire bu anonyme dara laakatuwul El Hadj nee na lépp la bëgg ngeen xam fu mu dëkk nu mu tudd lépp laa leen di wax. ok gars yi El Hadj nag nee na histoire bi bu mu koy dal si 2025 bii la maanaam matagul saa 1 mois. El Hadj nee na moom maçon la histoire bi mu koy dal dafa amoon chantier Rufisque loolu tax à chaque fois bu ñëwaatee rek ay xaaju guddi lay doon parce que moom Yoff la dëkk. El Hadj nag nee na moom dafa am benn habitude à chaque fois bu wàccee benn affaire la njëkk def da jël yéreem mi mu xoot ko commencé di fóot te à chaque fois bu ko defee maam da koy ne El Hadj bàyyi li ngay def ndaxte lii wóorul. moom nag nee na musul jàppee maam ji au sérieux à chaque fois su ko daan wax loolu daa doon ne lii ma waxu mag la rek ay bidaa la. léegi nag comme ni ma leen ko waxee nee na à chaque fois bu wàccee day fóot yére yu mu doon liggéeyee yenn saa yi mu boole si yére yu mu doon sol suba. El Hadj nee na depuis bu mu dalee fóot yére mu guddi musu see am problème ba jour bu histoire bi xewee. moom nag nee na jour boobu noonu fóot na weer na comme d'habitude mu dem tëddi nee na ba ay côté 1 heure 2 heures du matin rek ci la commencé dégg ay bruit si ëttu kër gi. El Hadj nee na noonu la jógee mu yendu gisul kenn il faut ngeen xam ne nee na d'après moom ligne bi si ëttu kër gi la nekk. looloo tax mu yëndu nee na gisul kenn dafa foogoon ne sàcc la. El Hadj nee na noonu la demee tëddaat ba lendemain bi nee na bu mu yeewoo mu sangu ndekki def lépp desul lu dul jug takk daalam dem liggéey nee na boobu la demee si ligne bi pour weeri yéreem. El Hadj nee na moment yónn na exactement la seetlu ne que yére yu muy liggéeyee nekkatuñ fa noonu la jugee laaj waa kër gi yëpp waaye ku nekk nee na xamul. El Hadj nee na jour boobu noonu mu jaaxle lool ndax yére yooyu noonu kan moo ko mën a jël yére yooyu noonu dañoo tilim yére maçon la affaire bi gën ko jaaxal. noonu la wëree kër gi yëpp gisul dara jour boobu noonu dafa mujj jëla yére yu bees yóbbu ko changé nee na bu fa accès loolu rek la doon xalaat kan moo mën a jël yére yooyu noonu pourtant yére yi dañoo xooteeku nit bu normal mënul sàcc yére yooyu noonu ci la xalaatee mu ne peut-être ngelaw baa ko yóbbu. nee na gars yi jour boobu noonu El Hadj neen bu mu ñëwaatee changé mu ñëw si ligne bi xoolaat waaye gisul dara affaire bi gën ko jaaxal noonu la yónnee benn rakam dem si kër mbokk yi ndaxte d'après moom yenn saa ñëw dañ fay ñëw weer ci la rakk ji génnee dem nee na balaa rakk ji ñëwaat sax noonu la xalaatee mu ne démb bu ma doon weer amuloon benn yére. El Hadj nee na moment yooyu noonu la fàttalikoo bu mu doon weer yéreem kese ñoo nekk si ligne bi ne rakk ji bu mu ñëwaatee presque xam ne lu mu koy tontu ñu ne mbokk yi weeruñu fa yóbbaale woon yéreem. El Hadj nee na noonu la duggee si néegam presque mu jéem a fàtte loolu moom nag nee na timis bu mu paasee El Hadj nee na noonu la xoojalaatee yéreem yi fóot dem pour weeri waaye nee na bu mu àggee si ligne bi rek lan la njëkk gis ay yéreem ñoo fa nekk. El Hadj nee na gëmewu ko noonu la leen xëccee xool nee na ci la seetlu ni que yére yi dañoo set wecc te en plus comme si dañoo bees taal. El Hadj nee na mu jaaxle loolu te moom xam na nu muy fóotee yére yi mënuñu woon setee nii maa yooyu noonu nag mu jaaxle loolu noonu la jëlee yére yi mu dem si maamam laaj ko te est-ce que moom moo ko gisaat fóot ko maam ji ne ko déedéet mu laaj rakk ji ne ko déet mu laaj yaayam yaay ji rek ne ko déet ñooñu rek ñoo mënoon def loolu. El Hadj nee na mu jaaxle loolu neen ci la ne peut-être am na ñu ko yóbbaale woon ñu waddal ko ñëw andiwaat ko fóot ko. El Hadj nee na jàpp na ne solution boobu doon rek moo des te seen kër ku nekk fay dugg di génn waaye El Hadj nee lan moo ko jaaxle yére yi dañoo bees ndaxte amoon na ay bën saa gisatu ko. El Hadj nee na ci la ne est-ce que lii sama yére El Hadj nee na ci la commencé am xel ñaar waaye tamit loolu mënul nekk parce que yére yi benn chemise ak benn short beneen nit bu nu ko andee mu niroo teg nee na yére mi rek la mën a doon. noonu la paree weer mu jël yére mi dugal ko si néeg bi neen bu mu duggee si néeg bi rek am benn odeur bu ko jaaxal yére yi day xeeñ lu neex. El Hadj nee na xet bi seetlu ko woon bu nekkee si biti waaye bu mu duggee si néeg bi rek affaire bi gën a fort affaire bi gën ko jaaxal noonu la jëlee yére yi xeeñcu ko. nee na yére yi comme si dañ see def parfum waaye nee na xet boobu noonu musu ko xeeñcu feneen. El Hadj nee na moment yooyu noonu la ne nit ku ko fóotal kooku war na baax de ndaxte def na ko si parfum passé na ko te en plus yére yi comme yu bees nee noonu la jëlee yére mi mu sol ko dem tëdd. El Hadj nee na nu mu tëddee noonu nelaw bay xaaju guddi rek ay jooy xale yee ko. El Hadj nee na automatiquement mu yeewu ndaxte affaire bi da ko jaaxal kër gi amul benn xale. lu jugee pour dem taal lampe bi ndaxte si lënd bi la nekkoon waaye El Hadj nee na bu mu jugee xool côté porte bi rek ci la seetloo ni beneen côté bopp lal bi am na nit bu fa toog. El Hadj nee na noonu la bëggee yu waaye lampe bi comme si dañ ko téye. nee te moment yooyu noonu exactement rek mooy commencé sentir ni yaram baa ngi bàyyi
ne noonu la waxantoo rek taal làmb yi El Hadj neen làmb bi mu tàkkee rek noonu la seetloo ne que benn takkandeer moo toog ci boor lal bi takkandeer bu ñuul boobu noonu comme si ay yéreem la sol neen affaire bi ndur na kuuk affaire bi nduróowul sax nit comme genre benn poussière lay doon El Hadj neen affaire bi lu muy nduróol comme saxaar bu am forme nit sol ay yéreem neen affaire bi noonu la jubale si bunt bi di commencé di seey par ndànk-ndànk El Hadj neen moment boobu noonu yëpp lépp paralysé yaram bi bougé wul El Hadj neen fu mu daanu foofu noonu tëdd na fa lu ëpp une heure de temps cër yëpp a bañ nee na mënul yuux mënul tëj bët yi nee na ba si yàgg rek ci la santé ni am na nit kuy ñëw di daw si nee na bu mu duggee rek loolu la gisee maam ji ñëw si moom nee na moment yooyu noonu rek cër yi ci la ñëwaatee mu commencé mën bouger nee na ci la commencé téye maam ji di yuuxu yu métti El Hadj nee na maam ji ci la commencé di dalal xelam di tudd turi yàlla nee na moment boobu noonu rek waa kër gi ñëpp a yeew ñëw si moom commencé di ko laaj waaye El Hadj nee na mënuloon saa wax El Hadj nag nee na jour boobu noonu maam ji moo nekk moom ba ay bët set mënuloon wax neen dafa traumatisé woon ndaxte xamuloon lu mu gis nee na bu mu commencé mën wax ci la expliqué maam ji lépp lu xew maam ji ci la ko newoon naa la bàyyi di fóot guddi. nag gars yi El Hadj nee na après loolu maam ji yóbbu na ko ci sëy bu takku def lépp waaye nee na affaire bi da ko gën a jege loo yaana te neen depuis boobu noonu à chaque fois day jàng alxuraan régulièrement à chaque fois day tijji kaamin di lire nee na histoire bi da see jëlee ay jàngat yu bëri waaye jàngat bu gën a important bu si jëlee mooy nee na mag yi lii tere yëpp daa am lu tax loolu tax xale yi dañ see war a bàyyi xel. histoire El Hadj bi nag xam naa ne ay jàngat rek li si mën a jëlee comme nit ñi nouvelle génération bi mag yi lu ñuy wax rek dañuy weddi comme par exemple ñu ne la faute jour bi baaxul faute heure bi nii bale heure bi loolu yëpp ay wax yoo la xamante ni da am lu tax ñu wax ko te foog naan histoire bi day gën a fàttali loolu comme ni ñu koy waxee waxu mag du fanaan àll. am na gars yi ñu ñëw si troisième ak dernier histoire bi xalaat leen ñu bëgg nit ba mu gënal leen seen bopp durant 8 mois yéen a ngi nekk en couple ngeen di dund bëggal bu parfait jàpp ngeen ni sax moom mooy seen moitié ba benn jour mu yeewu rek mu ne la du nit wax leen ma noo leen di réagir rek lu mel noonu nag moo dal abonné bii ni tudd Thierno ok maa ngi tudd Thierno maa ngi am 25 ans durant 8 mois maa ngi dund mbëggeel ndaxte damay dajeeg benn xale bu jigéen bu tudd Aïssé moom nag maa ngi dajeeg moom si plage bi ndaxte suñu kër ak géej bi soriwul chaque guddi dama fa doon dem jour boobu noonu mu fa ñëwee ma fekk ko moom kese mu toog si tefes bi muy lire benn livre la ci laa ko jegesee commencé di ko tooñ ci saa si ñu déggoo comme si dañoo yàgg xamante depuis jour boobu noonu musuñu bàyyante loolu lañ commencé di gisante ba si yàgg rek ci lañ commencé génn wante lu bizarroon mooy Aïssé xamante nañ lu ëpp 1 mois wante ba léegi nii xaw ma fu mu dëgg te en plus chaque jour rendez-vous même heure même lieu maanaam si tefes wi foofu rek la ñuy daje man nag affaire bi commencé di ma jaaxal wante posé mu benn question ndaxte moment yooyu noonu dama ko bëggoon lool gars yi mu wax wala mu konne histoire yi doo mën a xamante nit lu ëpp 1 mois xamoo fu mu dëkk chaque jour même lieu ngeen di daje non bëggee li fu def la mais gars yi lii bu mu leen choqué ndaxte li may ñëw wax nii mooy gën a garaaw Thierno neen moom Aïssé am nañ plus de 2 mois relation comme chaque jour même lieu la ñuy daje maanaam si tefes bi ay guddi ba benn jour fekkante ni moo ngi seen ne rek ci la jëndoo si fenêtre bi mu xool si bunt kër gi comme ni ma leen ko waxee woon seen kër ak géej bi sorantewul wan bu mu xoolee suuf si la gisee benn jëm bu mu xaw a xàmmee Aïssé moo fa nekk Thierno neen moment yooyu noonu lal mu ko gënoon xaw a tiital Aïssé moo ngi ree te moo ngi yëkkati loxo pour mu ñëw Thierno moment yooyu noonu jaax na la lool ndaxte musul wax Aïssé fu mu dëkk mais Thierno neen moment yooyu noonu loolu lépp la fàtte ndaxte lu ko gënoon tiital mooy Aïssé fu mu nekkul en sécurité parce que nee na côté yooyu noonu dafa bëri ay agression nee noonu la wàccee mu tëj buntu kër gi dem si Aïssé mu Aïssé ci la ko laajee mu ne mais yow looy def fi heure yi non Thierno loolu du question bi question mooy noo xamee suñu kër loolu mooy question bi mais looy def fi heure yi loolu sama yoon neexu si loolu loo xamee suma kaale bref bu mu laajee Aïssé lu muy def foofu noonu heure yi ci la ko tontee dama la bëggoon gis Thierno ci la ko posé suñu question bi mu ne ko noo xamee suñu kër Aïssé ci la ko tontee xam naa lépp si yow mu ree jubal si géej bi comment di dox Thierno neen moment yooyu noonu xaw na jaaxle waaye mu topp Aïssé noo mën a toppee nit koo xam ñu kon ne histoire bi sinon xam naa du mu sa jeex nee na ci la àndee Aïssé si tefes bi ñu doxantu ba ay booru 3 heures du matin après loolu Aïssé ci la ko ne maa ngi dem Thierno ci la insisté mu ne xaar mu gunge la wante Aïssé ne ko garaawul demal rek dara duma dal Thierno ne noonu la dellee seen kër wante nee na après jour boobu noonu la commencé di am xel ñaar si Aïssé ci la commencé di xalaat mu ne lu tax gel bi bëggul ma xam seen kër xalaatul lu tax gel bi di ñëw 3 heures du matin seen buntu kër rek non mu ngi doon xalaat mooy lu tax Aïssé di ko nëbb seen kër
na si Thierno si xelam muy commencé xalaat ni Aïssa est-ce que amul jëkkër wala seen kër est-ce que amul benn affaire boo leen xamante ni da koy tere mu wan ko ci la commencé di bàyyi xel ci ay détails yu bëri après jour boobu noonu la commencé di ràññee lu bëree bëri. mais première affaire bu mu njëkk remarqué mooy teewu Aïssa bi dafa xaw bizarre bien vrai que rafet na mais comme si dafa manqué deret. bu mu laajee gel bi lu tax mu mel noonu ci la ko expliqué dafa am benn feebar looloo tax mënu génn si naaj bi. Thierno nag mais moment yooyu noonu ci la ne kon looloo tax mu ne gisante bëccëg parce que da nga feebar naaj bi dalay gaañ gel bi ci la ko ne waaw erreur bu mag yaa ngi ko jàppal bu mu gën la rey. wante deuxième affaire nen bu mu remarqué mooy bu andee lekk Aïssa musu ko seex du ko gis sax muy jël affaire bi di ko dugal si gémminam du lekk. en troisième ak dernière affaire boo leen xamante loolu waroon na ko remarqué bi yàgg à chaque fois Aïssa da koy nang mais yow foog nga ni man nit laa yow ay guddi nga dajeeg man est-ce que jàpp nga ni man nit laa. nee na à chaque fois gel da ko doon cax Thierno moom tam comme benn dof da ko doon naan même bu fekkee ni jinne nga bëgg naa. gars yi dama leen fende mais sérieusement sonn naa si Thierno de say kii erreur sur erreur la nekk mu def mais bref ñu continuer si dernière partie histoire bi. Thierno neen comme d'habitude à chaque fois moom Aïssa ñoo dajee xaaj guddi gel mi ci la ko ne tey moom seen kër laa bëgg fanaan Thierno ci la ko ne yow yaay bañ de. nee ci lañ fa toogee ba ay boor 2 heures du matin jàppoon na ne Aïssa day foo rek neen heure ñibbi bu mu jotee muy xaar pour gel bi dem ci la ko ne mais yow wax naa la seen kër lay fanaan Thierno neen moment yooyu ma xaw a choqué wu mu ne ñu dem ci la ko waxee mais yow ma foog ne yow sànq da ngay foo rek Aïssa ci la ko ne non foofu ma de Thierno ci la ne waaw ok ñu dem moom lañ ne moment yooyu noonu xawoon na hésité daati seen kër papa ba yaayam dañuy tere mu fa indi jigéen wante moment yooyu noonu jàpp na ni war nañu tëdd te en plus yor na caabi kër yi Thierno ne noonu lañu demee bu ñu àggee comme ni mu ko xalaatee woon rek kër gi yëpp a tëdd bu tijji buntu bi moom Aïssa ñu juba seen néeg. moom franchement du ma commentaire dama sonde si Thierno nag mu ñu expliqué que ni bu ñu eggee si néeg bi directement Aïssa da ko laaj mu ne ana salle de bain bi Thierno ci la ko wonee. Thierno nee na xaar na Aïssa si biir néeg bi lu ëpp 1 heure de temps wante lu ko gën a jaaxal déggul ndox di yëngatu dégg fa dara comme si dafa taxaw rek wante nee na moment yooyu noonu dafa xawoon ruus pour mu ne ko yow loo fay def moom moo ngi toog xaar rek ba si yàlla rek ci la sentir ni puntu bi moo ngi tijjee Thierno nee na moo ngi toog si lal bi. nee na Aïssa bu mu génnee mu ngi taxaw ti ree mu fixé ko nee na moment yooyu noonu xawoon na tiit tuuti wante Aïssa ci la commencé di avancé mu ñëw ba si côté am rek toog ci lal bi Thierno nee na ci la tourné xool ko wante Aïssa moo ngi ree rek di ko fixé moment yooyu noonu Thierno nee na ci la xaw a gêné war mu jug dem dugg ci salle de bain moom tamit. nee na bu fa àggee moom kese salle de bain bi pour la première fois après ay weeri relation ci la xalaatee mu laaj boppam mu ne xalaatal ni imagine toi rek kel bi du nit booy ñaax nga. Thierno ne moment yi noonu ci la commencé tiit rek ci la déggee ni Aïssa moo koy woo si biti mu naan Thierno doo gaaw ci situation yi noonu xamatul lu mu war a def Thierno mu ngi sëgg tiitaange jàpp na ko rek nee na ci la ko xelam andilee comme si yàlla moo ko wax téléphone am mu génnee ko rek mu commencé teg alxuraan neen bu mu defee loolu rek Aïssa bu ko doon woo si biti noppi na nee na selaw Thierno nee na moment yooyu noonu ci la commencé di gën a hésité ci la jëlee portable am mu génn si biti duggaat ci biir néeg bi mais bu fa accès Aïssa ba léegi mu ngi toog si lal bi wante bii ba réew mi comme si da ko forcé comme si dafa mer comme si nit bu mer ba pare di forcer réew mi Thierno neen ci la avancé bu tee portable bi avancé ba egg si Aïssa toog rek moment yooyu noonu rek Aïssa ci la ko ne mu ne xanaa da nga foog ne man du ma nit xanaa da nga foog ne ci nit la rek mu commencé di ree Aïssa ci la jëlee portable am si loxom mu fay alxuraan bu doon daw Thierno neen heure yooyu noonu xamatul lu mu war a xalaat kii est-ce que nit la wala du nit wante xolam rek la toog. gars yi ñu avancé ñu jeexal histoire bi kaw waaye Thierno neen Aïssa bu mu nangee portable ba fay alxuraan bi ñoom ñaar ñoo ngi tëdd si lal bi ñuy waxtaan rek Aïssa ci la ko ne yaay tax may gën a sentir nit la wante mën naa la gaañ. Thierno neen bu mu déggee loolu affaire bi xaw ko jaaxal kii lan la bëgg wax nii wante waxu ko dara dafa jàpp ni amul benn sens. bref Thierno neen ñoom ñaar ñu continué di waxtaan ba si yàgg rek Aïssa ci la ko ne ba yow xam nga vampire da ngay seetaan ay film vampire Thierno ci la ko ne waaw kay mais par rapport la am ak suy waxtaan bi Aïssa ci la ko waxee di réewaale mu ne mais yow xanaa xamoo man vampire laa Thierno ci la ko xoolee mu ne bàyyi sa foo yi léegi dafa gudde de bu tudd gaay Aïssa ci la insisté waate wax ko loolu
wante Thierno neen yow bàyyi sa waxi waaye mu changé sujet ñu ko ne di waxtaan ba si yàgg rek Aïssa arrêté waat ko mu ne Thierno foofu ma de man vampire laa Thierno encore une fois mu changé waat sujet ñoom ñaar ñu tëddee noonu di waxtaan rek ba benn moment Aïssa ci la ko ne mais yow sa néeg bi dafa manqué xet dafa manqué parfum Thierno ci la ko ne woo mais yow lan moo tax rek nga jéeg say début saa ngay changé sujet nee na moment yooyu noonu rek Aïssa ci la génne benn bouteille nee na moom ba heure yi xamul fan la ko génnee rek bu commencé di ko piis mais bu mu sentiree loolu odeur bu neex la parfum bu neex Thierno ci la ko ne mais yow sa parfum bu neex na de foo ko jëlee Aïssa ci la ko waxee sama yaay moo koy defar mu ne sa yaay Thierno affaire bi xaw ko choqué ndax dégg buñ xamante ba léegi nii c'est la première fois mu koy waxu famille am Thierno ci la commencé bi ko jéem a laaj mu ne sa yaay fu mu dëkk ay yooyu noonu wante Aïssa à chaque fois du jéem a tontu day esquiver rek. kenn nu mu doon waxee noonu rek mu commencé di sentir ni mu ngi xaw a sonni muy ëbbali mu commencé di gëmmentu moment yooyu noonu ne affaire bi jaaxal ko loolu ndaxte moom nelaw gaayoo ko noonu wante neen nu mu doon waxee comprendre sax ndek nelawaale na rek neen ci la commencé dégg portable bi sonné loolu moo ko yee mais bu mu jugee mu xool fenêtre bi fekkente ni cend bi moo ngi taxaw mais bu mu gisee loolu ci la dawee xool portable am mu gis ni 11h moo jot te yaayam moo nekkoon di ko woo bi mu jëlee yaay yi ci la ko ne mais yow xanaa wàccoo pour ndékki Thierno moment yooyu noonu xaw na jaaxle loolu ndaxte si guddi si presque xaw na fàttali lépp wante leer na ko ni Aïssa fa la nekkoon mais heure yi anamu xool na salle de bain bi vérifier lépp wante gisul kenn Thierno ci la commencé di xalaat si xelam mu ne est-ce que nelawuma gal bi dem yoonam nee na noonu la demee si salle de bain bi ba commencé di sangu rek bu mu commencé di bomb ak njàmbe rek mu sentir ni si dookam bi affaire bi mu ngi saf comme si dafa gaañu wante neen bàyyi ko xel ndaxte foofu noonu mënu ko gis mais bu mu paree sangu rek mu jubal si seetu bi bu mu xoolee ci la gis ni ñaari bën-bën yu nekk si dooko bi comme si am na luñ ko fa jëm Thierno neen moment yooyu noonu comprendre si dara wante jàpp na ni peut-être dafa gaañu rek loolu la génne si néeg bi mu wàcc suuf dem dégg nee na journée bi yëpp loolu doon xalaat Aïssa fu mu jaar est-ce que dafa ñibbi kenn lu ko gën a métti mënu ko woon laaj kenn si kër gi ndaxte dinañ xam ni dafa andi woon foofu noonu jigéen wante Thierno benn question rek la laaj papam mu ne yow bi nga yeewoo est-ce que da nga fekk ni buntu kër dafa tëj papa ji ci la ko nee forcément xanaa dem bi nga ñëwee tëjoo ko woon Thierno ci la répété waat question bi mu ne ngir yàlla papa tontu ma de papa ji ci la ko nee bu ma yeewoo fajar di dem julli buntu bi dafa croché woon sama caabi laa ko tijjee Thierno neen bu mu déggee loolu ci la dawee dem yéeg si néegam bu fa egsee mu xool te caabi moo ngi fa ci la ko gisee mu tegu si bopp lal bi moment yooyu noonu tiitaange ci la ko jàppee bu fekkee ne Aïssa daa génn kër gi fan la mën a jaar ndaxte kër gi dafa tëju woon Thierno neen moment yooyu noonu tiitaange jàpp na ko te affaire bi jaaxaloon na ko loolu nee na lu mu doon xaar mooy jour rendez-vous bi comme ça guddi rek moom Aïssa dinañ daje nee na jour boobu noonu bu mu guddee mu yàkkamti dem toog si tefes wante toog na fa ëpp 3 heures de temps gisul sax Aïssa Thierno neen depuis jour boobu noonu ba heure yu may wax yéen nii tegaatum bët Aïssa xamul fu mu jaar neen après histoire boobu noonu toog na un mois chaque jour dafa doon def si tefes bi wante gisatul Aïssa depuis jour boobu noonu la commencé di laaj boppam mu ne Aïssa est-ce que nit la woon wala da ko abandonné rek te en plus Thierno neen ñaari bën-bën yu am si doog bi jaaxal na ko loolu est-ce que du Aïssa moo ko mat neen loolu yëpp mu ngi jaxasoo si bopp yi kay histoire Thierno bi nii la jeexee wante franchement xaw ma la laa si war a xalaat ndaxte Aïssa mun na nekk nit comme que mun na bañ a nekk nit ndaxte am na indice yu bëri yu naan peut-être kii nii du nit am na tamit yu naan peut-être kii da ko daw rek man franchement xaw ma la laa si war a xalaat sama xel da see jaxasoo ko yéen xool leen seen xalaat ci commentaire yi mais tamit gaañu yu nekk si dokk bi lan moo ko mën a def te en plus Aïssa nan la mën a génne si kër gi te caabi bi moo woon si moom loolu yëpp mën na tax ni ñu ne peut-être du nit wante tamit Thierno am na lu mu wax si histoire am solo nee na Aïssa est-ce que amul jëkkër wala seen famille est-ce que amul loo xamante ni mooy tax Aïssa organiser plan boobu noonu ngir Thierno bàyyi ko xaw ma si dara wante comme ni ma leen ko waxee bind leen seen xalaat ci commentaire yi. ok gars yi pour deuxième histoire bi du histoire jinne mais ba teel leen avertir comme genre affaire yi bu leen dalee waxtaan leen si ay nit wala ngeen woo police directement ndaxte loolu rek mooy solution bi. ok gars yi abonné bu ñu raconté histoire bi Fatou la tudd moom nag nee na histoire bi mu ko en fait gars yi il faut ñu waxtaan si nag mais Fatou yi da ngeen am problème mais bref. ok gars yi histoire bi nag bëgguma réew bu bëri ndaxte histoire bu sérieux la kuñ ko raconté nag comme ni ma leen ko waxee moo ngi tudd Fatou moom nag nee na moo ngi dëkk Mbour wante nee na chaque vacance kër tantam bu nekk Dakar la koy defee Fatou nag nee na histoire am xamul exactement fu mu commencé
waaye bu mu fàttalikoo mooy commencé jour bi mu jëlee oto pour ñëw fii nii vacances comme ni nga ko war a xamee pour mu jugee foofu noonu ñëw Dakar bus la war a jël nee na jour bi mu jëlee bus bi ci la remarqué benn waaju bizarre waa ji à chaque fois moom bu sigee day dajeeg bëtam yi waaye nee na loolu moom mënul ñàkk si bus Fatou nee na looloo tax bàyyi si noonu xel waaye jot na xàmmee waa ji benn waaju ndaw la te sew nee na kooku enseignant la koy gën a jox ndaxte Sylvestre Manderam Fatou nag tooñ nga enseignant yi yëpp ok gars yi comme ni ma leen ko waxee Fatou nee na loolu bàyyi si xel noonu la wàccee si bus bi dem yoonam nee na bu mu eggee kër tàndam noonu la fa nekkee plus de 2 semaines Fatou nee na moment yooyu noonu dafa bëggoon loolu ndaxte ay cousinam la doon nekkal à chaque fois dañuy génn di doxantu di baladewu ba benn jour lépp fa la commencé Fatou nag ne jour boobu noonu dañoo demoon corniche moom ak cousinam yi ñuy doxantu nee na bu ñu doxee ba si yàgg rek noonu la remarqué benn waay toog ci benn banc di leen fixé rek Fatou nee na affaire bi jaaxal ko loolu nee na moom tamit noonu la commencé di xool waa ji ndaxte waa ji xàmmee na ko waa ji nekkoon si bus bi la waaye Fatou nee na loolu mënul nekk peut-être hasard la rek waaye Fatou nee na moment yooyu noonu am na xel ñaar mu ngi continué di fixé waa ji rek ba si yàgg waa ji noonu la jógee dem toogi beneen boor comme si daa xam ni Fatou mu ngi koy xool Fatou nee na noonu la avancé mu commencé di tourné ci la gisee ni waa ji mu ngi koy xool Fatou nee na noonu la waaxante ànd ak cousine mi Fatou nee na après jour boobu noonu mu fàtte carrément histoire boobu noonu affaire bi génn na saa si xelam ndaxte neen à chaque fois moom ak cousine mi dañoo doon génn di def ay sorties te loolu rek la taloon ndaxte neen dañoo doon dem ci ay endroit yu ko neex comme genre Ngor wala Gorée Fatou neen ba benn jour mu ànd ak tàntam marché Sandaga ne noonu lañ duggee si marché bi xat loolu ñuy dox di wër ay yére noonu lañu commencé di jënd comme jënd jigéen rek xam ngeen Fatou neen ba benn moment rek ñu dugg ci benn magasin mu commencé di waxtaan moom ak tàntam nee na ci moment boobu noonu rek mu sentir am na ku koy xool Fatou neen noonu la tourné mu xool si biti noonu la gisaatee waa ji toog si benn jaakot café di ko fixé rek. gars yi balaa ñëw continuer il faut mu expliquer leen benn détail bu important Fatou leen lan moo tax mu gën a yomb muy xàmmee waa ji nee na 3 fois yu mu gis waa ji yëpp même yére yi la sol Fatou nee na looloo tax rek mu koy xàmmee mais peut-être waa ji bu changé woon yére peut-être mënoon am mu bañ ko xàmmee mais waa ji comme ni ma leen ko waxee à chaque fois même yére yi la doon sol Fatou nen bu mu tourné ba gis waa ji rek xolam bi commencé di tëf-tëfi nee na tiitaange jàpp ko Fatou nag nen moment yooyu noonu ci la commencé di daal xelam mu ne non lii peut-être lii hasard kese la peut-être coïncidence la lii mënul nekk moom daal jàpp nañ li nekk di gisante moom waa ji yëpp loolu hasard kese la man nag da laa mënul comprendre histoire yi genre nit yi rek lay dal nit yi rafet njort rek lay dal xalaat na la rek histoire yi dal comme sama genre yi nga xam ne ñun dañoo rëy laamen waaye dinañ ko fa tëggal rage ok gars yi ñu ñëw si Fatou moom nag comme ni mu ko waxee nee na peut-être lii hasard kese la nee na noonu la génnee ànd ak tàntam dem ñibbi waaye Fatou lu mu xamuloon problème am yaa ngi soog a démarrer ndaxte nee na à chaque fois fu mu mënti dem day gis waa ji comme si da koy toog nee na à chaque fois waa ji day taxaw benn distance boo la xamante ni duñ ko mën a gis waaye dina fexe tout ba Fatou rek moo koy gis Fatou nag nee na affaire bi mu koy subir ndaxte dafa bañ a wax loolu famille am ñu koy jàppee ndof. nee na gars yi comme ni ma ko waxee Fatou nee na moo ngi continuer di dund ak loolu nee na fu mu tourné rek day gis waa ji Fatou nag nee na bu dem ba affaire bi dugg si bopp bi à chaque fois loolu rek lay xalaat day xalaat ni waa ji est-ce que mënu tëb mur ñëw fekk ko fa. Fatou nee na ba benn jour rek tantam remarqué que ni comportement am changé na ci la ko wooyee mu ne ko Fatou xanaa am na koo joteel Fatou ne ko déedéet ci la obligé Fatou wax ko lépp Fatou nag nee na tantam ak moom ay xarit lay ci la ko raconté lépp détail yëpp bàyyi si dara depuis bu mu ko gisee si oto bi ba heure yi tantam ci la jëlee portable am woo police directement. nee na gars yi pour ma gàttal histoire bi rek Fatou nee na tantam bu mu wootee police expliqué nañ lépp. gars yi ci lañ ko convoqué ne lendemain bu ñu fa demee ci lañ ko ne amuñu benn preuve mënuñ ko defaral dara xanaa ñu jël benn gaar yóbbu ko te ñu ne loolu tamit est-ce que mën na ne. bref ci gàttal police nee na bro tant que rey ñu la mënuñu la dara. Fatou nee na après loolu tàndam toog ay fan demul liggéey di surveiller kër gi interdire leen ñoom ñëpp ñu génn nee na à chaque fois seen vacances la doon seetaan télé dem tëddi. léegi nag gars yi Fatou nee na après une semaine génn ñu kër gi ba benn jour ñoo ngi doon waajal dem tëddi. presque ay 23 heures war na jot ci lañ commencé dégg ay bruit si biti nee na moom ak cousine bi loolu lañuy dawee génn Fatou neen ba mu génnee rek ci la gisee ni ay grand wër benn nit di ko dóor Fatou neen ne comprendre loon rek tante yi noonu la génnee ci la commencé laaj nit yi mu ne lu xew rek grand yi ci lañ tourné ñu ne waa ji rek dafa naroon tëb dugg seen kër Fatou nee na grand yi buy poussé rek ci la gisee waa ji ko doon toog nee na kanam bi yëpp néew yi yaram bi yëpp takk deret Fatou nee na moment yooyu na rek la xëcc tànd bi nee na kii
kii moo may toog la ko nag tànd bi gëmeewu ko noonu la laajaatee Fatou ne ko kii la rek ci la ne grand yi kii téye leen ko ba police ñëw Fatou nag ne après bu ñu jàppee waa ji toog nañu ëpp 1 heure temps pour la ñëwul loolu lañ jëlee waa ji taxu ko dugal ko ci biir kër gi grand yëpp taxaw nee na tànd ji ci la commencé di laaj waa ji mu ne yow looy toppee sama doom waaye waa ji waxul dara grand yi ci lañ ko xabalee ñee dañ koy dóoraat rek waa ji noonu la waxee mu ne kii dama ko bëgg dama ko gis rek bëgg ko Fatou ne comprendre tànd bi ci la ko xoolee rek ci la ne kii xaw ma ko de Fatou nag nee na moment boobu noonu tànd ji da ko xool boo xamante ni kii est-ce que xam nga ko Fatou neen bu mu tonte loolu tànd ji ci la mbajee waa ji mu ne kii xamul la lu tax nga koy topp nee na wante waa ji même affaire rek lay répété dama ko gis rek bëgg ko Fatou nee na comprendre ñu fa nekk yëpp ñu ne kii dafa dof nee na ba si yàgg rek auto police bi ci la ñëwee Fatou nag nee na auto bu mu ñëwee ci la jëlee waa ji yóbbu ko police ñu ne tànd ji na ñëw après. te nag gars yi pour ma dagg histoire pour mu bañ a gudd Fatou nee na bu ñuy demee police loolu la ñuy répété waatee même affaire waa ji nangul wax nee na après loolu ci la ñu ñibbisee ba lendemain bi ñu delluwaat ba tey waa ji yaa ngi fay nee na une semaine après rek ñu delluwaat fa waa ji nekkatu fa ñu laaj policiers yi ñu ne non waa ji daa fay caution génn affaire nag jaaxal tànn ji Fatou nag nee na tànn fa la nekkoon di saagante ak policiers yi bañ nar ko jaaw nee na après loolu ci lañ delluwaatee seen kër. waa ji ba léegi déggatuñ ko. leen tànd ji bu ñu woowaatee police dañ leen wax lu leer. léegi nag gars yi Fatou neen après loolu tegatul bët waa ji ba heure yi Dakar ngay jàngee parce que fii la ñëw nee na ba heure yi ni instant yi gisatul waa ji waaye nag neen après loolu am na benn affaire bu garaaw bu mu découvrir nee na photo yu mu doon photo cousine yi mooy à chaque fois buy dem sorti nee na après dañoo découvrir am na ci yenn ay photo yooyu noonu waaye da siy feeñ. gars yi photo yi sax gis naa ko Fatou proposé na ma sax pour ma dugal ko si vidéo bi ma ne bro police ku mu mënul jàpp man duguma saa si yooyu léegi gars yi ñu wax dëgg rek waa ji dem ba police gars yi jàppuñu ko ñu bàyyi ko man mooy ñëw di ko dugal si vidéo yi heure yi raconté histoire rek laa am. te nag gars yi comme ni ma leen ko waxee au début genre histoire yi bu leen dalee ngir yàlla rek teel leen si waxtaan ak nit boo la xam ne da ngeen ko wóolu wala ngeen woo police directement. te dis histoire bi nii Fatou am na si mujjanteel bu baax waaye mun na nekk keneen koo la xamante ne du am chance boobu noonu. peut-être kooku noonu kenn xamul lan moo nekkoon intention am si Fatou. looloo tax ma répété waat leen ko encore une fois loolu bu leen dalee automatiquement woo leen police. ok gars yi comme ni nga ko war xamee histoire tey ji benn abonné moo ñu ko raconté moom nag actuellement France la dëkk waaye histoire bi fii nii la ko dundee moom nag d'après lu mu wax nee na bëgguma wax turam dafa bëgg rester anonyme looloo tax dinañ ko woowee Karim bu dee ma laaj lu tax ma jël turu Karim. histoire Karim bi nag muy xewee ci 2017 kon que moom ingénieur la ci lañ ko yónnee mu superviser benn télé bu ñuy defar ci diggante Tamba ak Casamance. som na jàppoon na ni mission boobu noonu mission bu yomb la ndaxte en général benn jour rek nga fay nekk nga dem ñëwaat ndaxte gars yi xam nañ li ñuy defar waaye malheureusement Karim mu xamuloon dara du demee nu mu ko xalaatee. mais balaa maa eggal il faut nga xam ni kan mooy Karim. Karim jamono juñ noonu nee na moom gëmul presque dara ay affaire genre tour xon même diine bi sax jàppee ko noonu au sérieux si ay waxam nag dama la expliquer loolu yëpp pour ngeen gën a comprendre luy ñëw nii ndaxte lépp ay commencé jour Karim bu mu duggee ci biir dëkk bi. bu mu egsee rek ci la seetloo ni que liggéey bi commencé gul ndaxte normalement lépp waroon na commencé benn jour balaa moo ñëw Karim nag moom comprendre ci la demee ci ñuy liggéey mu laaj leen lu tax commencé guñu gars yi ci lañ ko ne xoolal ci digg dëkk bi da am benn garab bu fa nekk te waa village bi ñu ne buñ ko laal Karim nag ci la waxee ñi xanaa dañoo dof lu tax ñu ñuy tere ñuy defar télé bi affaire bi pour ñoom la lu tax ñuy tere laal garab bi Karim nag ba tey léegi comprendre gars yi nag ñu ne ah mun nañ si dara demal wax ak ñoom Karim ci la jógee dem wax ak waa village bi. bu mu eggee premièrement ci lañ ko ne yow yaay chef bi Karim ne leen waaw man maay chef bi bu mu leen tontee loolu nag ci la benn paa génnee ci nit yi ñëw si moom mu ne yow yaay chef ñuy defar ni man maay chef village bi dama lay wax ni garab bi boo leen ko laalee xam leen ni lu leen si fekk yéen la. Karim nag ba tey comprendre paa bi lu mu wax ci la ko ne yow bu ñu laalee garab bi lan moo ñu si feet xanaa du garab kese paa bi ci la ko ne bu fekkee ni bu ngeen gudd fan bu leen laal garab bi seen tali wërale leen ko. Karim ci la waxee paa bi loolu mënul nekk ndaxte bu fekkee ne dañoo nar a wërale dinañ perte xaalis bu bëri ndaxte am na benn budget bu ñu fixé mënuñu def leneen il faut ñu daaneel garab bi. paa bi ci la tollee Karim mu ne ko bu fekkee ni ñun kese bu fekkee ni waa dëkk bi la ñun du la mës a tere defaral waaye dama la bëggoon wax kese garab bi da am borom te lu leen si fekk yàlla. Karim bu mu déggee waxu paa bi ba pare rek ci la commencé reetaan mu ne père lii ay waxu yàgg la rek lii ay bidaa la incha allah bu fekkee ñun rek dara du ñu dal. Karim nee na bu waxee loolu rek paa bi ci la ko xoolee fixé ko lu yàgg ba si yàgg rek tourné ànd ak waa village bi dem yoonam. Karim moom nag ci la wëlbati ko
ci la demee ci gars yi mu ne leen balaa grand suba fexe leen ba daaneel garab bi ñu continuer liggéey bi léegi nag gars yi ñu wante dëgg Karim ba léegi defagul erreur ba léegi liggéeyam rek la def waaye xam ngeen ni am na affaire bu koy dal xam ngeen ni après action moo si toog. ok gars yi après événement yooyu noonu yëpp jour boobu noonu ci ay guddi Karim ci la demee ci kër chef de village bi ndaxte moo leen hébergé heure reer bu mu passé fekkante ni Karim ak chef de village bi ñoo ngi toog di waxtaan Karim ci la ko laajee mu ne yéen lan moo leen tiital ci garab bi loolu leen fa gis ba ngeen naan buñ ko daaneel chef de village bi ci la xoolee Karim mu ne ko foofu noonu am na ñu fa dëkk te duñu ay nit Karim ci la commencé ree mu ne am na ñu fa dëkk te duñu ay nit lan moo fa dëkk kat moo fa dëkk ci la xoolee Karim mu ne jaruma leen di expliquer lépp ndaxte ay tubaab ngeen waaye dem leen rek boo leen laalee garab bi seen gis-gis dina changé ba foofu yàlla bu dogalee bu fekkee ni mucc ngeen. Karim nag nee na moment yooyu noonu ci la commencé tiit ndaxte paa bi dafa sérieux tellement que bu woowee loolu ak dafa jug dem yoonam bàyyi ko fa waaye après loolu Karim ba tey jàppul leçon bi lendemain bi pare na pour daaneel garab bi waaye d'après Karim mu wax jour boobu noonu dara demeewul comme niñ ko xaaree woon seen machine yi presque lépp a panne am na ñenn si ñoom ñu commencé di feebar di wàccu nee na même moom si boppam jour boobu noonu nekkul ndaxte mu ngi commencé di muir waaye Karim pare woon na pour daaneel garab bi loolu tax mu woo ay ouvrier local yoo la xamante ni fa la ñu dëkk pour ñu daaneel ko wante ñooñu bu ñu demee ba egsi pour daaneel garab bi noonu la ñuy dawee ñëw si moom am na ku tudd Moussa kooku ne malien la ci la ko ne patron am na lu fa xew garab boobu noonu am na lu fa xew buñ fa delluwaat waaye malheureusement Karim nangu leen saa dëglu ndaxte dafa mer bu futu jàpp na ni waa village bi ñoo def deal bi même nañu feebar jàpp na ni am na lu ñu dugal si seen lekk ci guddi si ci la daaki ouvrier yu mu woowoon yëpp suuf Moussa ndax jàpp na ni kii malien la bokk ci deal bi ci la ñu àndee dem ci garab bi Karim nee na bu mu egg ci taatu garab bi moom Moussa noonu la commencé di seet waaye ci la sentiré benn affaire bu bizarre garab bi si suuf si dafa sedd guy nduroowul sa ak climat dëkk bi affaire bi jaaxal ko lool ci la commencé di xool gisul dara ba si yàgg mu ngi xool si suuf rek ci la gisee ni ay bant yonte yoo la xamante ni ay kanamu nit ñoo si nekk ay bant yoo la xamante ni ci garab bi la wàcc ay kanamu nit ñoo si nekk j'espère que comprendre ngeen mais Karim loolu yëpp tiitalu ko ci la ko foree xool ko Moussa mu ne lii mos koo gis Moussa nee na mosuma gis lii il faut ñu dem fii nii wóorul Karim ci la ne yow yamal ba si yàgg rek ci la sentir am na lu ko lal mu tourné gis Moussa taxaw beneen côté bi Karim noonu la jugee jéem a daw pour dem si Moussa waaye nee na bu mu defee quelque part rek ci la déggee am na ku koy woo Karim waaye baat bi foorul mu tourné gisul kenn waaye waxul dara Moussa ci la ko ne ñu dem. après lu ko dal noonu yëpp Karim ba tey gëmul ni am na benn affaire bu nekk ci garab bi ci ko demee mooy ci village bi ndaxte comme ni ma leen ko waxee ñoom ñëpp feebar mënuñu woon continuer liggéey il faut ñu toog ay fan pour continuer noonu la jëlee mooy ñuy liggéey foofu noonu yëpp mu ne dañu fanaan ci village bi ndaxte moom ci boppam ba tey ni jàpp na ni waa village bi am na luy des seen lekk pour ñu feebar ci la ñu génnee commencé di louer ci beneen ville pour ñëwaat chaque matin dañuy ñëw waaye ba léegi liggéey bi mënul continuer ndaxte à chaque fois day am lu xew. Karim nag malgré mu génn village bi fu mu dëkk léegi nii moom fay dund lu doy waar ndaxte chaque guddi day dégg ay nit di ko woo wala ay tànk yu dox su génnee xool du gis kenn à chaque fois noonu la boobu ma 3 jours 3e jour bi mu génn bu mu génnee noonu ci la fekkee si bunt bi bant yu am kanamu nit yu mu fekkoon si suuf garab bi Karim ci la commencé tiitee guddi soos noonu nelawul benn yoon bu mu yeewoo tag ci la demee si Moussa mu ne xoolal lu ma gis démb suy nekk Moussa ci la ko ne patron il faut ñu génn fii il faut ñu daw dem ñibbi suy dëkk patron lii am na lu muy tekki c'est un mauvais signe ngir yàlla rek nañu bàyyi garab bi ñu continuer suy liggéey waaye Karim déggewu ko noonu jàpp na ne bu defee loolu budget bi day gën a yokk te dina perte xaalis bu bëri. après loolu Karim ci la ne Moussa il faut ñu àndaat ci garab bi am na lu ma bëgg a vérifier Moussa ci la bañee mu ne mënuma dem Karim ci la ko ne il faut ñu dem parce que am na lu ma bëgg a vérifier jàpp si rek Moussa ci la nangoo Karim ak Moussa ci la ñuy jëlee yoon bi pour dem ci garab bi waaye balaa ñëw egg rek ci la ñuy séenee benn xale bu jigéen bu fa taxaw affaire bi jaaxal na loolu ndaxte ku jigéen gi dafa muuru tellement que doo gis dara si yaram bi waaye xam nañu ku jigéen bu ñu commencé di approché wu rek Moussa ci la jàppee loxo Karim mu ne li ngay gis nii du nit Karim ci la ko xoolee xëcc loxo bi mu ne bàyyi mu waaw mu continué di avancé Moussa taxaw si ginnaaw ba si yàgg rek ku jigéen gi commencé di tourné ku jigéen gi nu mu tourné boobu bi automatiquement Karim ci la xamee du nit ndaxte boobu bi kese moo tourné yaram bi tourné wul Moussa bu mu gisee loolu automatiquement daw na bu yàgg bàyyi fa Karim waaye Karim tiitaange jàpp na ko tellement que mënul bouger quelques secondes ci la dawee topp Moussa. Karim nee na bu mu demee ba egg si village bi ci la comprendre que ni lépp luy doon wax ci garab bi ndekete dëgg la
Karim ci la expliqué ñëpp lu muy gis nee na moment boobu noonu mu ngi si benn état de choc xamul saa fu mu nekk chef de village bi ci la ñëwee si moom ànd ak ay nit jàpp ko dalal xelam ba si yàgg rek am na luñ ko jox nee na bu mu ko naanee rek ci la nelawee Karim nee na après loolu dafa nelaw ba ay 19 heures soog a yeewu ci la paa bi ñëwee si moom mu ne ko il faut ñu organiser benn tour pour calmer gars yi nga yee Karim na comprendre ci la laajee paa bi tour pour lan paa bi ci la ko expliqué que ni garab bi comme ni ma la ko waxee woon am na ñu fa dëkk te ñooñu da nga leen génnee seen kër heure yi il faut ñu neexal leen pour ñu delluwaat paa bi ci la ko waxee il faut nga jënd ñetti béy yu ndurawul melo nga rendi leen après peut-être mun nañ la bàyyi waaye leerul Karim ci la ko ne waaw paa bi ne ko garaawul jëndal naa lépp heure yi tur bi ñoo ngi koy def nii kaay topp ma Karim ci la jógee topp paa bi nee na bu mu génnee rek ci la gisee ni village bi yëpp wër nañu garab bi taalay xal commencé di fecc Karim nag nee na moment yooyu noonu gëmul lu mu gis da di xal bi dafa rëy tellement que moom ak garab bi ñoo tolloo presque tuuti ñu laalante Karim ci la ne paa bi li ngeen def nii njëriñu dara di pour lan la paa bi ci la ko ne yow noppatee nga xool Karim nee na quelques moments après rek ci la dégg ay yuux yu fort yu jóge ci garab bi moment yooyu noonu exactement ci la gëmee ne définitivement dëgg nu ñu doon wax yëpp si garab bi existé na Karim nee na après lu mu dégg noonu yëpp gars yi kon ne fecc ba xal bi fay boppam après loolu di dem tëddi lendemain bi mu ñëw pour kon ne liggéeyam wante pare na pour bàyyi garab bi mu tourner affaire bi mais am na lu ko jaaxal Moussa ñëwul Moussa mooy xaritam bu mu àndaloon Karim ci la décidé seet war na ko fépp waaye mënu ko gis bu mu ko laajee gars yi ñu ne ko peut-être daa génn dëkk bi Karim nee na moment yooyu noonu nag xelam joxu ko lu dul mu dem ci garab bi ci la fa delluwaatee nee na bu mu accès côté garab bi balaa moo egg sax lan la njëkk gis daalu Moussa yi nekk ci suuf ci la ko xoolee mu ne peut-être buy doon daw fa la bàyyi daalam bu commencé di avancer balaa mu eggal rek ci la gisee ni matériel Moussa yi tegu fa Karim nag bu mu gisee loolu ci la xam ne ni am na lu xew ndaxte Moussa mosu fa taxaw ci ginnaawam la nekkoon buy doon daw bu mu sigaatee ci la gisee ni ku jigéen ki taxaw si suuf garab bi Karim ci la commencé arrière parce que ku jigéen ki joxoñ ko rek sey Karim nag neen bu mu gisee loolu ci la jëlee bagage am génn village bi directement ñëwaat Dakar nee na depuis jour boobu noonu ba yàlla dogal mu dem France musul delluwaat ci village bi ndaxte dafa wax entreprise bi dafa feebar Karim nag nee na jamono yooyu noonu toog na ay weeri weer muy gént yu métti te à chaque fois gént mi Moussa da si feeñ te ba léegi ni mu ngi laaj Moussa fan la war a nekk te à part moom keneen xamu ko léegi nag gars yi jàpp ngeen ne Moussa gars yi dañ ko jàpp wala dafa daw ñibbi loolu lañ si xalaat. nee na gars yi histoire bi jeex na xaw ma noonu ko gisee mais franchement histoire bi nekk na benn histoire boo xamante ni neexoon na ma lool mais léegi yéen nag wax leen si commentaire noo leen gisee histoire bi te am na yenn détails yoo leen mën a expliquer en tout cas wax leen seen xalaat yëpp si commentaire yi. bi nag benn abonné bu tudd Ndeye moo ñu ko raconté moom nag nee na moo ngi dëkk Thiès te histoire moom la ñu ñëw wax nii nee na seen waa koñ ñëpp a ko yëg. day nag nee na histoire bi mooy concerne doomu magam nee na doom ci depuis bu mu juddoo yëfu mag rek lay def nee na bu mu commencé am 3 ans ci la commencé di wax. day nag nee na doomu mag ji nduroowul ak benn xale bu mu mënti gis ndaxte doom ji muus na tellement dafa yàgg choqué waa kër yi ndaxte doom ji comme ni ma leen ko waxee à l'âge de 3 ans commencé na wax te nee na yëfu mag rek lay def nee na ba benn jour rek doom ji di foofu moromam bi. te nee na jour boobu noonu famille bi ñëpp a ngi toog ci ëtt bi rek doom ji ci la tourné si yaayam mu ne yaay dama bëgg dellu suñu kër yaay ji ci la commencé di ree mu ne fan fii mooy sa kër. te nee na yaay ji bu mu ko waxee loolu rek doom ji ci la ko tondee mu ne non fii du suma kër sam beneen kër gi laay wax. yaay ji ci la ko waxaatee fii mooy sa kër doom ji ci la ko ne non sam beneen kër gi laa la wax. Ndeye nee na moment boobu noonu rek mu commencé di foo xale bi mu ne yow bu ñu fontoo de yow dafa am beneen kër. Ndeye nee na bu mu waxee loolu la xale bi noonu la tourné si moom ñàngal mu ne déedéet sama kër dëgg bi moment yooyu noonu rek nee na papam ci la ñëwee si moom mu ne yow sa ban kër ngay wax doom ji ci la ko xoolee mu ne fuñ ma suulee. ay nee na waa kër gi bu ñu déggee loolu ñoom ñëpp a noppi commencé di xool xale bi ndaxte xale bi xam nañ yàgg nañu waxu mag waaye lii moom dafa ëpp. papa ji moment yooyu noonu comprendrewul ci la ne mais yow looy wax ni doom ji ci la si tegee mu ne waaw dama amoon accident bi ma daanoo ma yuuxu kenn déggu ma te am bés kenn ñëw ma jël seena waa kër gi bu ñu déggee loolu ñoom ñëpp a tiit ci lañu ne kii lu muy wax nii Ndeye xanaa yéen a koy seetaan loo ay film Ndeye ci la tourné mu ne man kay seetaan loo ma ko dara kii moom kenn xamul fu mu déggee waaye xale bi muy continuer di wax rek mu ngi dem sax di joxe yeneen détails papa ji ci la ko dóoree mu ne bu ma la déggaat ngay wax loolu waaye doom ji jooyul benn yoon ci la xoolee papam mu ne yow xanaa bëggoo yow ñu gisaan ma papa ji
noonu la doolee di ko dóor ba mu commencé di jooy. nee na jour boobu noonu waa kër gi ñëpp a jaaxle ndaxte wax yooyu noonu dañoo ëppoon trop. nag gars yi après jour boobu noonu day nee na malgré papa mu ngi ko dóor xale bi muy continuer di wax yooyu noonu te bii ba waa dëkk bii la koy wax. ku mënta ñëw si kër gi day ne non fii de laa dëkkoon di ko wax même histoire bi di joxe ay détails mais noonu nag waa kër gi commencé di taay ba si yàgg rek ci lañ ne kii xale la rek bu yàggee dina ko fàtte. ndey nag ne ba benn jour papam ci la àndee imam ci kër gi ngir ñaanal xale bi ndaxte xale bi nu mu commencé di wax nii dafa bizarre trop. nee na imam bu mu eggee ci la commencé di waxtaan ak xale bi ci la ko ne raconté ma histoire bi ngay wax ñëpp wax ma ko bëgg naa xam ne. nee na xale bi ci la commencé di raconté même histoire bi di dem di joxe ay détails yu bëri waaye ndey neen lan moo ko jaaxal bu mu xoolee imam bi comme si dafa tiit. imam bi ci la laajee doom ji mu ne yow temps yooyu noonu noo tuddoon doom ji ci la ko ne Masamba laa tuddoon. imam bi noonu la jógee xëcc paa bi dem wax ak moom. ndey nee na moment jooju noonu moo ngi fixé magam ak imam bi rek ndaxte xamul lu ñu wax neen noonu la ñu ñëwaatee ci xale bi ci lañ commencé di ko poser question comme genre sa yaay nu mu tudd woon doom ji tontu sa papa nu mu tuddoon doom ji tontu seen kër nan la meloon doom ji décrire lépp. imam bi ci la xoolee papa ji mu ne am na ay at si ginnaaw ci dëkk bu ñu takkandool am na benn xale bu ndaw bu tuddoon Masamba ci teen la daanu woon te kii nii d'après lu muy wax neen dafa daanu woon kenn gisu ko est-ce que du kooku noonu. papa ji bu mu déggee loolu ci la ne imam lii mënul nekk loolu la mun nekkee. imam bi ci la ne man sax xaw ma mais il faut ngeen dem ci dëkk boobu noonu. ndey neen noonu la gisee magam jug commencé di wax imam bi neen imam bi noonu la ko waxee sàng buy demee fee ne woon naa la lépp lu ma mun di wax nga dal ànd ak tey. ndey nee na moment yooyu noonu magam bi ci la toogaatee commencé di waxtaan imam bi ci la ko ne toogaay amatul ci la xale bi ma yóbbu la fa. yenn gars yi ndey nee na bu mu gisee loolu yëpp dañ ko ba ci la ko jàppee noonu la leen laajee te mën na leen topp ci leen ko ne waaw ndey nee na noonu la ànd ak ñoom ba ñu egg si dëkk bi. nee na bu ñu duggee rek xale bi ci la commencé di joxoñ naan fii laa doon foowee fii laa doon defee lii ndey nee na affaire bi jaaxal ko lool ci lañ continuer di dox. nee na ba ñu egg mooy xale bi kër bu mu wax porte bu bula di tëji ko. nee na bu ñu duggee rek nee na ci lañu gisee ni ndeketi kër famille la. nee na xale bi ci la commencé di woo ku nekk sa tur ku nekk nee na sans exception daanoon na wax sa tur. ndey nag nee na moment boobu noonu waa kër gi ñëpp taxaw fixé xale bi ndaxte dañoo ngi laaj kii kan la rek. nee na imam bi ci la avancé mu laajte benn tur rek gars yi dem woo ko. nee na ci néeg bi benn jànk génn neen boobu génnee rek xale bi commencé di yuuxu turam. ndey nee na jànk bu mu déggee loolu lépp mu taxaw mel ni ku jaaxle ci la ne xale bi kan la waaye imam bi ci la ko ne est-ce que mu nga ñu dalal ñu toog am na ñu la bëgg wax rek. xale bi ci la commencé di yuuxu di naan yaay moment boobu noonu waa kër gi commencé di fixé xale bi. ndey nee na noonu la lay dalalee di toog. ndey nee na bu leen dalalee ba ñu teg ban yi ñu toog rek jàng bi ci la ne yéen xale bi ndekete niroon ak sama doom bu gaañu wi la. ndey nee na bu mu déggee loolu mu tourné xool mag ji imam bi ñoom ñëpp a jaaxle ñoom ñëpp a tiit. neen jàng bu mu waxee loolu rek imam bi ci la si profité expliqué histoire bi A ba Z bàyyi ci dara. ndey nee na jàng bu mu leen dégloo ba pare rek ci la leen xoolee mu commencé di ree mu ne yéen ay magum sama ngeen waaye bàyyi li ngeen def. ne moment boobu noonu rek xale bi ci la commencé di wax. ci la ne yaay ji jour boobu noonu yow dag ma tere woon génn ma làkkatu daw ci laa demee rek daanu ci teen bi. yaay ji bu mu déggee loolu comme si jour boobu noonu loolu la waxoon ci la ne yow loo mën a xamee loolu. day ne après loolu yaay di wax doom ji di toll ba si yàgg rek ci la ko xoolee mu ne Masamba dëkkati yow la. bu waxee loolu rek mag ji ci la ko arrêté mu ne kii du sa doom de kii sama doom la dama ko andi fii rek pour leeral yenn affaire. day nee na mag ji bu mu waxee loolu rek yaay ji commencé di jooy metti waa kër gi yëpp ñëw imam bi ci la leen expliqué lépp. nee na après jour boobu noonu mag ji ci la gëmee ni ndeketi doom ji lu mu doon wax yëpp ndeketi dëgg la du ay caaxaan. day nee na jour boobu noonu doom ji toog na lu yàgg ak yaay ji di waxtaan. nee na après loolu ci lay ñëwaatee seen kër. nee na des fois sax temps yooyu noonu yaay dafa doon ñëw di ko andil ay lekk di waxtaan ak moom wante ndey nee na jamono di gën a dox comme si doom ji moo ngi fàtte histoire boobu noonu mu dem ba si yàlla xàmmetul yaay ji. nee na affaire bi jaaxal ko looloo tax waa dëkk bi ñëpp a yëg histoire yi affaire bi nag ñoom ñëpp la jaaxal. loolu la mun nekkee nit dee mu dekkiwaat si beneen nekk loolu c'est presque impossible. waaye ndey nee na ba léegi nii amul benn explication ndaxte xale bi temps yii noonu dafa doon souvenir vie boobu noonu ñu dem vérifier ñu xam ne loolu dëgg la ñu ñëwaat ba ci kanam rek xale bi fàtte lépp. nee na ba léegi amul explication boobu noonu. nee na looloo tax mu gën a sawar partage histoire bi ak ñun. nee na peut-être fii nii
mun na fi jël ay explication nag bés bu mu judd ci la yaayam gaañu wante kenn xamul lan moo ko rey looloo tax seen waa kër yëpp tam ko dëmb magam yi ko waroon toppatoo ñi ne daa ay gaaf ndaxte moo rey seen yaay. ok gars yi depuis bi ma dalee nettali ay histoire ci chaîne bi jàpp naa ne bii nii moo gën a triste mais balaa maa commencé benn affaire rek laa na bëggoon wax lu tax doo leen aimé vidéo yi aimé leen ndaxte yéen a may forcé may posté benn vidéo par semaine bu fekkee ne bës ngeen ci bouton aimé bi benn affaire rek laa di wax. bu fekkee da ngeen tiit bu leen seetaan vidéo bi. maa ngi tudd Sarata histoire bu mu ne ñëw nettal ni du sama bos waaye sama cousine moo ko dund moom nag moo ngi tudd Abi waaye histoire am yéeme na trop ba suñu waa famille dañoo interdire ñu koy nettali. balaa maa commencé bëggoon naa ngeen xam ne heure yi maa ngi am 42 ans maa ngi dëkk Dakar di sëy am naa 5 doom loolu yëpp pour wala ni mag laa waaye histoire bi moo ngi commencé depuis bu ma nekkee xale jamono jooju noonu. maa ngi am ay côté 7 ans maa ngi fàttaliku jour Abi bu mu juddoo yaayam ci la gaañoo d'après ñi ko fekkee ñi ne yaay yi bu nga ko wasinee dara daru ko moo ngi doon ree di waxtaan di def lu ko neex waaye ba benn moment rek bougeetul yëngatuwul defatul dara ñu fa nekkoon foogoon nañ daa nekkoon di noppaleeku ci lañ ko bàyyee rek affaire bi commencé doy waar ndaxte ñooy wax moom faaleetul kenn noonu lañ ko yëngalee ñu gis ni dekati génn na àdduna. Abi moo ngi door a judd wante àdduna natt na ko wante lu koy xaar moo gën a bon ndaxte waa kër gi buñ ko yëgee automatiquement ñu ne xale bii nii am na lu mu àndaale ñeneen ñi ñu naan moo lekk yaayam man nag bu mu ko doon dégg comprendre ma woon ndaxte xale bu ndaw la jamono di dox may gën a màgg di gën a comprendre dekati nit yi dañoo jàpp ni Abi moo rey yaayam. affaire yi dem na sax ba magam ne di nga ko toppatoo ndaxte moo jël seen yaay looloo tax sama papa ak sama yaay ñoo koy jël. yaaru ko bien vrai que ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu dëkk ndaxte kër famille bu mag la magami dañ ko seexlu woon duñ ko sax xool am na saa yenn moment yu ba doon dégg ñu naan kii ni dëmb la moo lekk suñu yaay loolu yëpp pour walla ni haine bu ñu amoon ci Abi quelques années après Abi commencé na màgg wante ba léegi nii magami nanguñ ko woon sax xool te sama papa ak sama yaay bëgguñu woon tas seen famille looloo tax Abi depuis bu mu nekkee xale à chaque fois sama yaay da ko doon naan ñii nii ñooy say mag expliquer ko histoire bi yëpp jamono yooyu noonu nag Abi xelu xale daanoon na ko jàpp loolu tax à chaque fois daa doon dem si magam yi te ñooñ duñ ko saan nangu xool ba di ko lal. lu jëm si côté papam nag daa fekkente ni dafa voyage mu ngi Gabon musul teg bët Abi dati yaay ji bu mu ëmbee ci la delluwaatee te à chaque fois doon envoyé message du ko sax laaj. bref loolu yëpp pour wal leen ni que Abi wéetoon na lool à part ñun amuloon keneen ñëpp ko bàyyi te en plus mayuñu ko jàmm ndaxte lu bon lu munti xew si kër gi. dañu ne moom la comme par exemple maa ngi fàttaliku bu mu amee ay côté 5 ans yooyu noonu dañ ko yónni woon muy andi benn pote soow ci yoon bi mu daje magam mu jigéen Abi ci la fa ko solo soow bi tuuru mag ji ci la ko commencé di ko saaga dem yoonam ci guddi soosu noonu mag ji feebar bu metti sax bu mu yeewu si ëllëg si kër gi kenn amul jàmm dati jour boobu noonu yëpp daa nekkoon di saaga Abi si kër gi mu ne ko dala lekk sama yaay léegi man maa si toog dëgg ma bëgg lekk heureusement sama yaay ci la ko calmé ndaxte moom rek lañ fa rusoon waaye terewul ni malgré lu mu nekkoon xale Abi jooyoon na jooyu metti quelques années après fekkante ne Abi waroon na am ay côté 8 ans yooyu noonu sama yaay ci la ko décidé dugal école pour wax dëgg rek mosuma gis Abi kontaanee noonu ndaxte il faut ngeen xam ni à part man amul beneen xarit te xam na ni bu demee jàngi dina fa fekk ay moromam waaye malheureusement pour moom dara du demee comme ni mu ko bëggee ndaxte Abi bu mu duggee école pour la première fois sama yaay moo ko yóbbu pour xamanteeg professeur bu ko yor mu expliquer ko situation Abi bi yëpp kooku nag nekk nit ku baax mu ne ko dina ko sàmb dina ko aar sama yaay noonu la ñëwaatee quelques jours après chaque jour Abi moo ngi dem te loolu changé na ko complètement ndaxte il faut ngeen xam ni Abi nekk na nit boo nga xamante ni dafa réservé wu trop du wax lu bëri à part man amul beneen xarit waaye gis nañu depuis mu commencé dem école gën na tëjeeku ndaxte à chaque fois dafa doon toog si ëttu kër gi di woy di fecc te loolu Abi daanul ko woon def waaye comme ni ma leen ko waxee woon dara du demee comme ni mu ko xaaree ndaxte professeur bu yoroon Abi dafa ëmboon benn jour fekkante ni mu ngi woon ci biir salle de classe bi di leen jàngal rek ci la daanee crise buñ ko yóbbu hôpital ëmb bi ci la yàqoo événement boobu noonu suy waa kër buñ ko déggee presque jàppewuñ ko dara di wane ndogal la rek waaye quelques jours après fekkante ni Abi gëj na jàngi ci lañu gisee professeur bi dugg ci kër gi affaire bi nag jaaxaloo ñu loolu ndaxte moom musul xam kër gi mais bon ñun ñëpp ñu dalal ko ci la ñëwee toog ci ëtt kër gi commencé di waxtaan ak ñun. ba benn moment ci waxtaan bi rek sama yaay ci la ne xaaral ma woo Abi pour mu ñëw nuyu la professeur bi kanam bi ci la changé
mu fixé ñu rek mu ne non garaawul damay ñëw ñibbi nii sax mais yow laa soxla woon sama yaay bu mu déggee loolu moom nag comprendrewul ci la ne man nga soxla woon doo ma bëggoon wax ba jàmb rek mais professeur bi ci la ko xëccee mu ne ñu génn si biti ñoom ñaar bu ñu demee ñun ñëpp ñoo ngi toog waa famille bi ñoom ñëpp a jaaxle après quelques minutes sama yaay ci la dugaatee professeur bi fekk ne dem na yoonam ñun ñu commencé di ko laaj ñu ne lan la lu xew waaye sama yaay ne dara ñu ne waa ok ñu dem dugg si ne famille bi ci la tasee bu ma eggee ci biir ma xool sama yaay gis ni kanam bi changé na complètement mu ngi mel ni ku tiit ma ne mais yaay professeur bi lu mu la wax ba jàmm rek sama yaay ci la toogee ba si yàgg rek mu ne ma professeur bi daa ne Habib bu mu delluwaat ci école ba ma ne ko mais pour lan sama yaay ci la toogee lu yàgg hésité mu ne mais yow lu ma lay ñëw wax nii ngir yàlla rek bu ko wax kenn si waa famille bi ndaxte ñoom xam nga ni kenn bëggul Habib ci laa ko ne na wax ndaxte moom xam na ni du mu ko wax kenn sama yaay ci la ma ne professeur bi nee na d'après moom doomam bu dellu bi Habib moo ko rey bi ma déggee loolu man xamatuma saa na laa war réagir ci laa ko ne ma ne kii xanaa dafa dof sama yaay ci la ne calmewul ma wax la lépp ma toog mu ne ma professeur bi nee na ëmmam bu mu yàqoo seen waa kër dañ ko yóbbu si benn sëriñ d'après kooku nag ñu ne am na benn élève bu nekk sa biir classe kooku noonu am na lu mu àndal te kooku noonu moo rey sa doom professeur bi nag nee na automatiquement xelam ci Habib la ñëw ndaxte sama yaay histoire bu mu ko wax yëpp te en plus sëriñ bi nee na ko bu soriwul xale bi moom moo si toog moo nar a dee loolu tax professeur bi ñëw fii nii pour mu sàkku Habib bu mu ñëwaat si classe am ndaxte moom munul bàyyi sama yaay bu mu paree woon ma dégg loolu yëpp affaire bi metti woon ma lool ci laa ko ne mais léegi yow loo décidé Habib day bàyyi ni jàng te gis nga ni école lu nga ko apporté yëpp heure yi gën na tijjeeku moo ngi foo di waxtaan ak ñun te xam nga ni loolu mosu ko woon def sama yaay lu ma doon wax ni yëpp dafa mel ni dégguma sax mu ngi sëgg rek te gis naa ni affaire bi metti woon na ko loolu waaye mënu si dara après loolu Habib musatul tegaat tànkam école ba noonu la bàyyi jàng définitivement mun nañu wax ni lii mooy première affaire bu gën a metti bu del Habib après deewu yaayam ndaxte depuis boobu Habib gën na tëjuwaat du wax presque kenn à part man tati comme ni ma leen ko waxee woon man kese may xaritam sama yaay moom da ko respecté mais à part loolu bu ko laajee lu koy metti sax Habib di ko nangu wax dara ay magam nag waxi noppi duñuy sax xoolante après loolu jamono mooy gën a dox Habib di gën a màgg wante complexe bu metti moo ko jàppoon ndaxte à chaque fois lépp lu mu ñàkk rek day ne si moom la lépp lu mu lal du baax Habib dem na ba jàpp ni que ni moom du nit bu baax sama yaay nag bu mu gisee loolu yëpp affaire bi daanoon na ko metti mais mënu si dara loolu la xëyee benn jour rek mu ne Habib loo bëgg def sa àdduna waaye Habib mënu koon sax tontu ndaxte xamul sax lu mu bëgg sama yaay ci la duggee si dëkk bi commencé di ko utal ay affaire ba benn jour rek mu ñëwaat mu ne ko est-ce que yow bëgg nga ñëw Habib ci la ko ne xaw ma sax sama yaay ci la ko ne lu si mënti xaw yow heure yi utal naa la benn place si benn tailleur bu fekkee ne bëgg nga wax ma ko suba ñu ànd mu yóbbu la fa Habib ci la ne waa ok lendemain bi ci suba sama yaay ci la ko jëlee mu yóbbu ko si tailleur bi ngir mu commencé bu fa eggee Habib affaire bi neex na ko lool sama yaay ci la expliqué patron bi tolof yu Habib jot a dund si àddunam patron bi bu mu dégg histoire bi sama yaay neen dafa doon saa jooy ci la waatalee sama yaay ni dina jàppee Habib comme doomam te affaire yi ñuy wax lu ànd ak moom yëpp gëmu ko benn instant na xelam dal sama yaay ci la ñëwaatee mu expliqué ma lu mu jot a dund foofu yëpp te nee na wóolu na patron bi jour boobu noonu ay ngoon Habib bu mu delluwaatee mu kontaan loolu ci laa ko laaj liggéey bi nu mu ko gisee ci la ma commencé di expliquer ay détails mu wax ma lépp waaye gis naa ni bëgg na te man loolu rek laa bëggoon sama yaay bu mu ko laajee Habib nee na bëgg na liggéey bi te bëgg na ko continuer man ak sama yaay bu ñu déggee loolu suñu xel commencé na dal ndaxte au moins bii ba peut-être Habib dina am ci lu mu jàpp waaye loolu yëpp daa fekkoon ni xamuñu woon lan mooy ñëw ndaxte yaakaaru Habib dina tasaat encore une fois une semaine après fekkente ni Habib chaque jour moo ngi dem xëy te à chaque fois buy wàcc ay ngoon lay doon ci lay delluwaate ci kër gi waaye jour boobu noonu Habib bu mu demee xëy ay suba ci la delluwaate heure yooyu noonu ñun nag buñ ko gisee ci kër gi comprendre ñu ci ne Habib loo fi def waaye waxul dara moo ngi mel ni ko bëgg jooy man nag ci laa ko ne peut-être ci période am la nekk ci laa ko bàyyee foofu ma dem weeri sama yére waaye bu ma ñëwaatee ba dugg ci néeg bi ci laa gis Habib muy jooy man nag ci laa commencé di tiit
ma ne abi looy jooy wante nanguma faale ba forcé wante abi waxuma dara. noonu laa fa toogee di ko naxtaan ba si yàgg rek abi ci la tourné si man mu ne ma am na lu ma àndal. man na comprendre ma ne abi loo bëgg wax mu ne ma am na lu ma àndal muy jooy jooy yu metti ma ne ko wax ma clairement heure yi comprendre ma dara. abi ci la ma ne place bi dafa tàkk. man ko ban place mu ne ma place bu may liggéeyee atelier bi lépp a tàkk te surtout fa dara. bu ma déggee woo abi ma tiit loolu ma ne ko mais dan moo ko taal xamoo lan ko. abi ci la ma expliqué nee na bu ma ko gisee rek jéemu saa comprendre noonu la ñëwaatee automatiquement dati jàpp na di forcément affaire bi moom la. moo tax atelier bi tàkk lu nekk ci moom da ko bëgg yaakal lépp lu muy def. ci laa xoole abi ma ne waxal waxu nit yow àndaloog dara loolu ndogal yàlla. après événement yooyu noonu abi nangatul saa génn kër gi mu ngi tëdd ci biir néeg bi rek man à chaque fois maa ngi koy jéem a réconforter waaye abi nanguwul dégg. patronam sax yónni nay xale pour woo abi pour mu dellu ci liggéey waaye abi nanguwul dem. ndax il faut ngeen comprendre que ni lépp bu mu tàkkee ba pare patron bi defaraat na presque atelier bi yëpp looloo tax muy woo abi pour mu dellu ci waaye abi jàpp na ni affaire bi moom la bu fa delluwaatee forcément beneen affaire dina ko dal. man ak sama yaay wax nañ ci ba sonn waaye dara abi kenn mënu ko convaincre. après loolu ci la bàyyi définitivement abi defatul dara yenn saay chaque ngoon ñuy ànd pour jaayi crème wante à part loolu amul dara amul benn projet te loolu nag neexuloon sama yaay looloo tax mu ko doon forcer pour muy def ay affaire waaye abi à chaque fois benn affaire la doon wax tanta am na lu ma àndal du ma mënti laal du baax comme bàyyi ma rek ma toog. sama yaay jéem na wax lu nekk waaye abi dëgër boobu. quelques années après fekkante ne abi war na amay côté 17 ans 18 ans jamono jooju noonu góor yi bëri ñëwoon nañ di ko labal ñoom ñëpp sama yaay moo leen di andi waaye à chaque fois ku ñëw ba di waaj a takk rek day bàyyi mystérieusement te ñun xam ñoo lan la. lu tax góor yi bu ñu demee ba di ko takk rek dañuy daw ñun nag comprendre ñu woon ci lañu bàyyi mu sedd. abi moom nag jàpp na ni affaire am yi mu àndal ñooy dàq góor yi man nag expliqué naa ko ma ne lii du dara te na bàyyi lépp lu ko dal rek mu ne moom la wala affaire am yi ma ne ko abi dara darul la nit normal nga waaye abi gëmuma woon benn yoon. ci jamono jooju noonu am na benn affaire bu doy waar bu xewoon ci diggante moom ak magam bu jigéen. kenn ci magam yi ku tudd Ndey daa jékki saa di commencé di waxal abi man ak sama yaay affaire yi jaaxaloon nañu loolu waaye terewul ñu kontaan ndaxte ay nit yu bokk ndey ak baay ñu juboo loolu c'est le minimum. waaye am na benn affaire bu doy waar bu ma remarqué woon mag ji comme si ku doon exploité abi ndaxte da ko doon sant muy bale néeg bi di ko raxas loo ndab te loolu affaire bi xawoon na ma metti ndaxte kii ni toog na ay année faalewu ko sax mu jékki saay di ko defloo nii te à chaque fois suy wax ak moom damay sentir ne kii nii da ko bañ bëggul abi. looloo tax sama xalaat yëpp moo waxtaan sama yaay ci la ma ne pour musa wax dara ndaxte ay maga rak lañu waaye abi bu jékki saay rek fipp dinaa ko jàppale waaye instant yi moom dañ leen bàyyi rek ñu seetaan leen. ñetti jours après sama yaay bu mu waxee loolu abi ci la commencé di fanaan ci néegu magam man affaire bi metti woon na ma waaye mënu moo ci woon dara. mënu ma woon mere abi ndaxte comprendre naa ko musul jot mbëggeel surtout xalaat leen ngeen nekk xale sa mag du la faale mu jékki saa rek commencé di intéressé wu ci yow forcément lu mu mënti wax yëpp di nga ko déglu te lu mu la santaane di nga ko def. abi nag ci cas boobu noonu la nekkoon. bref après loolu moom magam ci la ñuy dëkkee ba ci yàgg ñu commencé di seetlu ni mu ngi commencé waxtaan ak yeneen magam yi sama yaay xelam di gën a dal waaye abi mu wàññi tànkam yi ñëwatul ci ñun. affaire bi nag jaaxaloon ma loolu ci laa ci waxtaane sama yaay mu ne ma loolu moom xaw ma ci dara. abi benn jour fekkante ni mu ngi woon raxas ndab ci laa ko woowee ma ne ko mais yow xanaa dag ñoo bàyyi. abi ci la ma expliqué que ni magam moo ko interdire mu ñëw fa man bu ma déggee loolu ci laa meree mu bëgg dem wax ak moom waaye abi ci la ma ne kiri yàlla rek pour def dara pour wax ak moom ci laa ko ne mais lu tax ci la ma expliqué ni chaque guddi magam da koy takk te da koy dóor. bu ma déggee wax yooyu noonu comme si dañ ma wëlbati mënuma ko woon sax gëm waaye xam naa ne abi dëgg rek mooy génn ci gémminam musuma ko gis mu fen. ci laa ko ne abi mais yow ñëwaatal ci ñun nga bàyyi kii nii nga xam ne bëggu la. abi loolu la sëggee waxul dara ma tee ko ma ne ko ñëwal xam nga ni dama la jàppee comme sama rak te sama yaay
comme doomam la jàppee moo la yar depuis xale demal jël sa bagage nga ñëwaat. Abi moment yooyu noonu ci la commencé di jooy yu métti mënatul saa wax ci la ko xëccee yóbbu ko sama yaay explique ko lépp. Sama yaay bu mu déggee lu mu ko wax musuma gis mu meree noonu ci la téye Abi mu ne ma kii lu mu wax ni dëgg la. Abi yëngal bopp bi mu génnee mu commencé di yuuxu muy saaga mag yi waaye dara kenn tontuwu ko. Sama yaay toog na fa lu ëpp 1 heure de temps di wax ak ñoom ku nekk tëj buntam. noonu la delluwaate ci Abi mu ne ko dama jëli say bagage. Abi ci la ne ñemewul. Sama yaay ci la téye loxoom ànd ak moom ba buntu néeg bi commencé di ko fëgg. wante mag ji dafa ragaloon trop ndaxte il faut ngeen comprendre sama yaay dafa amoon doole lool te à part loolu sax ñoom dañ ko respecté woon te dañ ko ragal looloo tax kenn ci ñoom nanguwul toon te magam bi nanguwul tëji néeg bi. sama yaay ci la delluwaatee yóbbaale Abi jour boobu noonu ay côté timis mag ji ci la génne bagage Abi yëpp andi ko. sama yaay nag ci la commencé atee wax ji mu ne ko yow lu tax ngay takk xale bi ay guddi nga koy dóor. mag ji ci la commencé di expliquer di justifier yow mu ne daa doon jéem a faj Abi te am na benn seen bu ko ne sa guddi na ko jàpp tegal ko alxuraan di ko dóor bu yàggee rek lu nekk ci moom dina génn. sama yaay bu mu déggee loolu ci la ko dóoree mbaj man affaire bi dafa ma bettoon sax ma xool ko waaye mag ji ci la sëggi dem yoonam. après jour boobu noonu Abi ci la delluwaatee ñëw dëkkaat ci ñun waaye am na benn affaire bu changé ci moom mënuma ko woon expliquer mënuma ko woon comprendre. Abi dafa changé complètement waxatul. bien vrai que avant daan noonu wax lu bëri mais au moins sama xarit la woon jege woon nañu. waaye depuis bu mu jugee ci magam dafa gën a tëju. Abi nekkatul Abi bu mu xamoon te loolu metti woon na ma loolu. journée am yëpp benn affaire la woon yënd ci fenêtre bi di xool mbedd bi à part loolu dara mu ngi mel ni ku sonn yenn saay sax dama doon dégg muy waxtu moom kese. situation Abi bi jaaxaloon na ma looloo tax ma waxtaanee sama yaay ci la ma ne kii nii magam bi lu mu ko def dafa des ci bopp bi nañ ko may temps rek. waaye ba si di jàll Abi di gën a bizarre comportement bi ma koy commencé di gën a ragal ndaxte dafa doon jël ay këriñ di dessiner ci mur bi te dessin yi amuñu benn sens. suñu néeg bi yëpp la salteel fépp la xoos looloo tax sama yaay bu mu fa duggee ba gis loolu yëpp ci la ko woowee mu jéem a waxtaan ak moom waaye dara Abi nanguwul wax. sama yaay ci la jëlee décision woo benn sëriñ ñëw ci kër gi. seen bi bu mu ñëwee sama yaay ci la ko expliquer histoire Abi yëpp fu mu jaar métti yu mu daj ci àdduna lépp la ko expliquer. sëriñ bi ci la xoole Abi ci la waxee ne kii mu ngi ànd ak jinne bu soxor te du ñëpp ko mën a faj. sëriñ bu mu waxee loolu choquewul kenn ndaxte ñun ñëpp suñuy xel jàppoon nañ loolu ba pare. ci la xëccee bopp Abi commencé di ci wax affaire mu tëfli ci bu mu jugee mu waxtaan ak sama yaay ci la ko joxee saafara mu ne quelques jours rek incha allah balaa 1 semaine kii ni di ngeen gis mu tane. ñun ñëpp loolu lay jàppoon waaye bu mu demee 1 semaine jàll na waaye comportement Abi yi dara changé wu ci. mën naa ne sax dañoo gën a garaaw ndaxte Abi day yeewee xaaju guddi di yuuxu yenn saay tamit dama jéggi saay rek gis ay góom ci yaramam. ci laa commencé tiit nag à chaque fois su ma ko laajee góom ya fu mu ko jëlee Abi daf may tontu ni xamul. sama yaay tamit ci la seetloo ni kaw Abi mooy gën a grave te sëriñ benn lu mu ko diggoon yëpp gisu ci dara. ci la woowaatee keneen sëriñ boobu nag bu mu ñëwee xool Abi bii ba mu xool ko bu baax tourné ci ñun mu ne kii nii dara dalu ko. ñun nag bu ñu déggee loolu affaire bi commencé di ñu jaaxal ñu ne dara dalu ko mais yow xanaa expliqué wuñ la. nee nañ la dafa am comportement bizarre day taxaw di fixer mur yi di bind ay affaire di yuuxu ay xaaju guddi. avec tout ça nga ne dara dalu ko forcément am na lu ko jot. sëñ bi ci lañu xoolee mu ne waaw dégg naa leen bu baax a baax waaye looloo tax ma ne dara dalu ko ndaxte kii nii traumatisme la am. lu mu jot a dund ci àddunam yëpp moo ko yóbbee fii lii du problème mu sëriñ waaye dama ne conseil ngeen dem ci docteur. bu waxee loolu yëpp sëñ bi ci la jugee dem yoonam. moment yooyu noonu nag ñun xamatuñ la ñu war a xalaat. Abi lu ko mën a faj docteur la wala sëriñ la ndaxte ñaari wax yu bokkul lañ fa am. premier sëriñ bi dafa ne dafa am rab deuxième bi nee na du loolu lépp il faut ñu yóbbu ko ci docteur. sama yaay nag affaire bi jàpp na ko loolu xamatul exactement lu mu war a def waaye ci la décidé ni weer bi bu deewee papa Abi bu yóndee incha allahu rabi dina ko jéem a yóbbu hôpital. ndaxte bu ñu fàtte ni malgré Abi moo ngi souffrir papa moo ngi dund voyage la nekk
am na sax ñi naan am na fa beneen famille mais bref loolu yëpp du suy histoire ñu ñëwaat si Abi ndaxte fu yu mujjee du neex kenn si ñun. benn guddi Abi ci la commencé di waxtaan ak man affaire bi jaaxalool na ma loolu ndaxte jamono yi yëpp dafa beer woon waaye bu ma gisee loolu ma kontaan loolu ndaxte ma ne sama xel Abi mooy commencé tane. ñu ngi doon waxtaan di ree rek ba benn moment ci la ma ne mu ne yow ak sama tante du ma leen mës a fàtte te j'espère que tamit yéen doolu ma mës a fàtte loolu ma defaral ñi ma bokkal deret sax defaraluñ ma ko. pour wax dëgg rek aw ma seen fay te duma mës a am seen fay mais sonn naa billaahi dama sonn xam naa dinaa tas sama yaakaaru tante ndaxte fu ma doon xaaree du fa mës a egg mais bëgg naa nga wax ko jéem naa ba sonn jéem naa neel sama tante bu ma mere te sama nijaay respecté naa sama diine def naa lépp lu ma mën. bu ma déggee wax yooyu noonu rek ci laa ko déggee ndaxte Abi moom moo doon commencé tiital ma ne mais yow xanaa da ngay tàggatoo. Abi ci la ree mu ne non du loolu sax dama bëggoon rek nga xam ne lu ma doon doxalee fan yëpp du contre yéen jàppalu ma leen dara. Abi ci la commencé di jooy yu metti ci laa ñëwee si moom ndaxtaan ko ma ne léegi nañu tëdd nelaw ba suba incha allahu rabbi. après bu ñu yeewoo ñu eggali waxtaan bi Abi noonu la demee tëdd man tamit ma deta nelaw. bu ñu yeewoo ci lendemain bi ci laa jugee bàyyi Abi ci lal bi normalement chaque jour moo ma njëkk a yeewu mais ma ne peut-être démb dafa xawoon sonn ci laa demee doxi samay soxla heure añ bu mu jotee ma delluwaat si kër gi rek ci laa gisee sama yaay mu may laaj Abi man affaire bi jaax ma loolu ma ne Abi fii laa ko bàyyi woon sama yaay automatiquement mu tiit ci la jógee commencé di war Abi magami nag xooluñu sax laaj nañ leen mais ñoom taluñu ñu ne ñoom duñu dem wëri journée boobu noonu añuñu defuñu dara ñuy wër dëkk bi waaye kenn si ñun xamul Abi fu mu nekk. guddi bu mu jotee ñu ñëwaat ci kër gi mënuñu nelaw Abi fan la mën a dem. ci ëllëg si ay suba teel ay yuuxu ñëwee waa koñ bi jour boobu noonu dafa tawoon taw wu metti ñu ne am na benn nit bu ñu fekk ci biir teen bi dafa lab automatiquement ñun ñëpp suñu xel ci Abi la dem waaye malheureusement ndeketi dëgg la Abi li ñu génnee ci biir teen bi dee na. Abi dafa xaru moo tebal boppam ci biir teen bi ndeketi guddi soosu noonu du ay simple wax dafa doon tàggatoo. non xaruwul sax dañ ko rey ndaxte bien vrai que moom moo tëb si biir teen bi waaye lan moo ko tëbloo ay nit ay wax jëf ju ñaaw buñ ko doon def Abi depuis jour bu mu juddoo jour boobu noonu dañ ko rey te xamuñu ko ndaxte yaayam dee na rek ñu ne moo ko rey wax jooj noonu la màggaale ba bés bu muy dee. waaye lu gën a bon si histoire bi mooy nit yi tax mu dee nit yi tax Abi xaru jooy nañ ko jour dëjëm te terewul ni continué nañ seen dund. Abi dee na wante moom kese moo ñàkk ndaxte histoire bi dañ ko tere ñu koy nettal ci famille bi balaa moo tas. waaye man mi Sarata du ma mus a fàtte Abi ba bés bu muy dee saa yu su may julli maa ngi koy ñaanal. na gars yi histoire bi nii la jeexee mais tey moom du ma wax dara ndaxte seen xalaat laa soxla ban jàngat ngeen jëlee ci histoire bi. bind leen fa lépp loo leen xalaat dinaa lire chaque commentaire. gars yi pour troisième ak dernier histoire bi abonné buñ ko raconter bu ngi tudd Ami Instagram la mu envoyé histoire bi. en parlant de ça bu fekkee ne am ngeen ay histoire Instagram ngeen may envoyé message maa ngi tudd Ami histoire bu ma di raconter nii mu ngi xewee Thiès benn guddi la woon vers 2h du matin dama doon connecté wu connexion minuit genre pour waxtaan ak man ak sama copine yi dama doon connecté wu ba benn moment rek ma sentir ni benn ngelaw bu sedd mu ngi ñëw si man mu jóge si fenêtre bi loolu laa jógee pour ma ne xaar ma dem tëj ko. ni ma jógee noonu rek xaw ma sax lan moo ma ne ma ne garaawul si kanam dinaa ko tëj matul 2 minutes rek. ma dégg kenn di dóor ci buntu bi. laa laajee sama bopp ma ne heure bii nii kan ma war a fëgg si buntu bi noonu laa jugee ba jubal si porte bi waaye bu ma eggee rek benn tiitaange jàpp ma mënu ma sax comprendre lan la comme si sama xel daf ma nee pour tijji buntu bi ba si yàgg rek ma taxaw tijjiwu ma rek ku doon fëgg arrêté complètement affaire bi caaxal ma lool ma taxaw ba léegi kenn fëggul mais au contraire déggatuma kenn di fëgg buntu bi ay tànku nit laa dégg ñuy daw. bi ma déggee loolu rek noonu laa waxantoo ma tëj serrure bi comme que buntu bi ñaari tëjukaay la amoon fa loolu rek ma waxantu dellu sama lal ma commencé di jéem a dalal sama xel ma naan lii du dara. gars yi Ami nee na pour mu wax dëgg rek guddi soos noonu nelawul benn yoon den bu mu yeewoo automatiquement xelam la njëkk andi mu dem wax ko papam ak yaayam nee na bu mu la expliquer histoire bi papam ak yaayam ñu dalal xelam ñu ne ko yow film yi ngay seetaan rek moo bëri mais du dara film sérieusement film gars yi dal nañu xel de. nee na dégg na kuy fëgg ci bunt bi en plus dégg na ay paawu nit kuy daw avec tout ça ñu ne film Sénégal moom loo munti jooy dina am kuy dalal sa xel
dina am kuy fomp say rongoñ ko. Bref nee na yaayam ba papam buñ ko waxee loolu xelam gën a dal noonu la génnee nee na bu mu egsi si biti rek rakam bu ndaw bi ci la ko xëccee ku tudd Ousmane noonu la ko nee li nga wax ne démb si guddi dégg naa bruit bi man nag bi ma déggee loolu ma choqué wu tiitaan yi commencé di ma jàppaat sama rakk bi ci la ma nee lii du yoon forcément am na ku nekkoon ci biir kër gi. léegi nag Ami nee na guddi soos noonu comme d'habitude mu commencé waat di connecté wu ba ay 2 heures du matin même bruit bi ñëwaat am na kuy fëgg Ami nee na bu mu déggee loolu tiitaange ci la ko jàppee wante nee na moment boobu noonu lu ko gën a tiital mooy buntu bi kese moo tëju fenêtre bi dafa tijjeeku. Ami nee na moment yooyu noonu la yëkkatee boppam xool si fenêtre bi ci la gisee benn takkandeer bu koy xool nee na bu mu gisee loolu rek mënatul bouger cëram yëpp a bañ dafa foogoon ni jour boobu noonu lay dee affaire bi moo ngi koy xool comme si takkandeer la wante bët yi ñu ngi xonk. nee na moment boobu noonu yëpp mënuloon bouger mu ngi xool affaire bi rek ba seeyaa affaire bi comme si mu ngi seey par nànk-nànk. nee na moment bu affaire bi seeyee rek comme si dañ ko piqûre benn piqûre nelaw ci la nelawee si saa si. Ami neen bu mu yeewaatee fekkante ne ay bëccëg moo jot jant bi moo ngi taxaw nee na noonu la jugee si lal bi mu daw jubal directement dem wax ko papam yaayam waaye gars yi jàppee wuñ ko ba tey au sérieux. nee na noonu la génnee mu dem wax ak rakam bu ne déggoon na même affaire bi wante bii baa nee na déggul dara. Ami neen mu jaaxle lool. Ami nag nee na 3e jour bi mu tëj punt bi porte bi lépp la tëj mu nekk si lëndam bi moment yooyu noonu tiitaange mu ngi koy jàpp tellement que mënuloon saa nelaw mu ne ay côté 3 heures du matin ci la jotee benn appel rakam bi mu ngi ko jëlee rakk ci la ko nee bul tontu te bul tijji bunt bi. Ami mu jaaxle loolu heure yi comprendre rakk ji lan la bëgg a wax neen noonu la toogee ba si yàgg rek neen ci la déggee baatu yaayam di ko woo ci ginnaaw bunt bi. Ami neen mu jaaxle loolu ndaxte yaayam lu muy def fii nii 3 heures du matin heure bii nii la la fi war def. Ami neen mu bañ a tijji wante nee na baatu yaayam bi mu ngi konne di woo turam Ami neen nangu ko saa tontu. moment yooyu noonu exactement rek ci la gisee ni loke bi di commencé di yëngatu di ko yëngal moom nee na ci la commencé di tari alquran bu konne di tari rek mu jotaat beneen appel mu xool mu gis ni rakam bi la bu mu ko jëlee. nee rakk ji ci la insisté Ami bul tijji de bul tijji nee na moment yooyu noonu rek appel bi coupé waat nee na moom mu continué di tari alquranam rek wante Ami nee na bizarrement bruit boobu noonu moom rek mu góor bi rek ñoo ko yëg te pourtant seen néegi sorante wuñu lu tax papa ma yaayam yëguñu ko. Ami neen ci la commencé di xalaat nee na est-ce que du papa ma yaayam ñoo nekk di ko tiital ndaxte dégg na baatu yaayam est-ce que du moom waaye xelam ne ko bul tijji xaaral rek neen ba si yàgg rek bruit bi dañ carrément déggatul dara. Ami neen guddi soos noonu nelawul benn yoon ba ci lendemain bi neen bu mu yeewoo rek ci la jubale si yaayam mu ne ko démb yow loo ma doon woowee yaay ci la ko xoolee comme si xamul sax lu muy wax nee na yow yaa ngi commencé dof de démb ban heure laa la woo. Ami ci la ko expliqué lépp. Ami neen moment yooyu noonu rek rakk ji ci la duggee mu confirmer lu mu wax yëpp yaay ji ci la ko commencé gëm ci la ne kon li ngay wax nii yëpp dëgg la. Ami ci la ko ne waaw dëgg la kay moom la nee na yaay ji xaar ba papa ji ñëwaat mu expliqué ko même affaire waaye papa ji comme si gëmu ko. Ami ci la ne tey moom du ma fanaan su ma nekk. nee na papam noonu la ko ne boo fanaanu sa nekk fooy fanaan. Ami ci la insisté mu ne man moom du ma tëdd man kese. papa ji ci la ko ne bu fekkee li ngay wax ni tool na la foofu mun nga ñëw yow sa rak ngeen tëdd ci biir néeg bi. Ami nee na guddi soos noonu ci néegu papa mi yaayam la tëdd nee na ba ay 3 heures du matin comme d'habitude ñu commencé dégg ay bruit bii baa papa ji moo njëkk a yeewu waaye Ami nee na lan moo ko gën a jaaxal papa ji jóg na wante baatam nañu dégg si bëti papa ji noonu la génnee tijji bunt bi gisuñu kenn. Am nañ neen après loolu papa ji ci la décidé jël leen ñoom ñëpp yóbbu leen seen dëkk moom lañ nee na dëkk baa ngi tudd Egilaay man na xaw ma fii foofu noonu. en tout cas neen bu ñu fa eggee paa bi dafa jege woon ak culture am maanaam ak affaire xambu et tout ça. ci lañ demee si benn paa noonu la leen expliqué que bu ñu ñëwuloon entre Ami ak rakam bu góor bi kenn si ñoom da seen naram faatu. Ami nag ne paa bi ci la leen def loowee benn rituel mu jox leen benn leket boo lay xamante ni am na affaire yoo la xamante ni Ami nee na xamul lan la. ci lañ desee si dëkk bi ñuy sangu di naan di def lépp après loolu ci lañ ñëwaatee Thiès seen kër moom la leen depuis bu mu jógee seen dëkk mu ñëwaat. gisatuñ affaire bi déggatuñ dara ci kër gi affaire bu doon fëgg comme si dafa disparaître. Ami nee na moo ngi nelaw normalement heure yi dara dalatu ko. léegi nag gars yi ñëw ci fin bi histoire bi nag nekk nag histoire bi intéressant lool mais l'essentiel mooy Ami tàggalikoon na affaire bi dara dal ko. léegi nag gars yi ñu ngi ci fin vidéo bi j'espère que ñetti histoire yi neex na leen wax leen ci commentaire yi bu leen daakale 1 bi 2 bi wala 3 bi bu leen hésité aimer abonné wu ngeen commenté na jàmm yaa ngi ci yéen.